أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نذرة وسرورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي
قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم صدق الله العظيم. الفاتحة. jërëjëf Seydi Doudou nga xam ne bi sëriñ bi di ñëw ñoom ñëpp la àndal Seydi Mahmoud Thiam Zakir mu nga nale nga xam ne ca xadra ba la nekk Seydi Ahmed Diop Seydi Doudou ak suñu mbokki taalibe bi yëpp ñoom ñëpp ànd nañoo ak ñun ñëw kenn rek moo ñu ko jaral muy Seydi Ahmed Diop sëriñ bi dama wax keroog ne ma amoon naa rendez-vous yu bëri Dakar waaye dinaa ko bàyyi ngir Seydi Ahmed képp koo xam ne woo na ma ci bàyyi ak foo mën a nekk man pare naa pour wuyu si la ma ne ko waaw noonu la mën a mel parce que sa sëriñ léeg-léeg nit dana ñëw ca xadra ba di mawlaana rabbil xawmi ne man dama foogoon ne doo ku nit mën a gis nga ñëw mu lay attaayal di waxtaan ak yow di la wax xam-xam waaye di kaf ak ree loolu ñi teew fii ñu bëri mën nañ ko seede waaye loolu nag jikko yonent la soo ko xoolee dafay am wegeel waaye soo jaxasoo ak moom dootoo bëgg a tàqali ko ak moom loolu moom ngay gis ci Cheikh Baye mii toog nekk borom xam-xam nekk muxaddam nag baat la boo xam ne képp kuñ ko tuddee waratoo def leneen lu jikko ja mooy kuñ jiital ki jiite nag ci julli gi waxtu wu yàqulee ñëpp a yàqule kon kooku li ko war rek mooy kocc te loolu lañ gis ci moom nekk borom xam-xam waaye nekk borom alquran ubbi daara internat tuddee ko ki nga xam ne moom la ñu njukkal tey muy institut islamique murabbil xawmi Oustaz Ahmed Ba fële ca Dakar ci ndigalam te lu yéeme moo ci xew nga xam ne Oustaz Ahmed Ba bés semaine bi mu génn àdduna la jënd terrain 22 millions pour ubbi ko daara internat mbooleem Ahmed yi ñi nga xam ne moom lañ ko tuddee ñu jàngee fa ak mbooleem jullit bu yàlla wërsëgalee loolu ci semaine boobu ca dimanche ba ca talaata ja la génn àdduna mu ubbi daara ji ne amul benn mbindeef mu koy tuddee lu institut islamique murabbil qawmi Oustaz Ahmed Ba di jàngale xam-xam di yare dégg nga ko di tarbiya ndaw ñi di jubal nit ñi loolu yëpp dëgg-dëgg loolu moo doon yoonu Oustaz Ahmed Ba Cheikh Baye mii ci loolu la nekk kon nag dëkk ni ci dëkk boo xam ne dëkk buñ sawar a ñëw la muy dëkk boo xam ne dëkk borom xam-xam la dëkku njub la dëkk bu bëgg Baye Niass lañ loolu ñun xam nañ ko te ñëw nañ fi ñëwati fi borom site bii nga xam ne mooy filmer Cheikh Baye yàgg na koo fekk fu nekk filmer ko kon nag ñu ngi koy wax ne ñu ngi lay nuyu bu baax waaye ñu ngi wax Seydi Ahmed ñun say mbokk lañ yoo xam ne foo ñëwoo ñëw si la yow yaa wax Cheikh Baye ne ko bët bu ma doon xoolee Oustaz Ahmed Ba bu ko raw laa lay xoolee gisuma ci kaw suuf ku dul yow loolu nag bi nga ko waxee ba léegi gisuñ mukk nga dellu gannaaw te boy ko te arab dafa wax ne bu fekkee ne boo waxee naam da nga koy weddi mu ne teel a la wax déet ndax nit ñi duñ wax ne diw mi fenkal la Oustaz Ahmed Ba waxoon na ne dañuy taxayura laa yati siwa nadamin lawla taxayura la kanit naas axraaru baal soppeeku du jur lu réccu bu taxtoon ak soppeeku ñu bëri ay gor lañ waaye gisuñ ci yow benn yoon soppeeku ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi jox sëriñ bi su ko defee mu waxtaan su paree danañu jox jàllale kàddu yi ba fu yàlla gërëmee xaal bi rek incha allah ñu mel ko fii
ngi sant ñu gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi hamdan la yumathiluhu dan nujumi wa qatr al-bahri wa diyami summa salatu ala ayni nubuwati man qad jaa bil husni wal imani wal sulam sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ala fashhadu bi anni uhibbu Muhammadan wa abqulu kufranan ka naarin talahabu ya himmata shayqi fahduri abadan ulfatal kulli mahfudan min az-zalali min az-zayqi wal-lahwi wash-shahawati wal-khatari bayna al-khalaiqi wa minni bahri bil amri wa radiyallahu ta'ala an waris sirrihima مظهر فائدتهما زمزم الأرواح وقبلة العارفين كوثر النفوس ياقوت الحق صاحب الفائدة شيخ الإسلام وبركة الأنام وبهجة الليالي والأيام قال في حقه ولو تهمل الأيام ما الحبد حامل لا أسلمت أرجاء بالذنب وثلم. مولانا الشيخ الحاج إبراهيم ياس رضي الله عنه. سلام عليكم حالة القرب والبعد سلام به تزداد رابطة الود. سلام عليكم كيف حالكم بهدي وهل عندكم من لوعة بين ما عندي. سلام لو تنزل لكان سرا وروحا من محبتكم تغيب. سلام سليم لا لغو فيه ولا تحثيم من هب إبراهيم سمي سنديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki fi teew xëy na niñ mënee sama waxtaan du gudd lool ndax waxtu yu xat lañ nekk. Oustaz Mahmoud Nouruddin waroon na cee boole ne di bi Tabaski ba léegi amuñ benn fan buñ jëlal fan bu guddi gu nekk rek ci lii dañu fanaan ba ay 5 heures jàpp 4 heures. loolu nag bu nekkee am na lu may tegtale mooy li Baay waxoon ne fala anaalu raahatan fi qalbi wa fil basita manu asa rabbi. doo gis ma am bànneex ci ma xol fekk am na kenn kuy moy la ci kaw suuf. te Baay wax na benn wax di ko jox doomam na ko umhu kalimatu raha fi qamus hayatika. baat boobu ñuy wax noflaay foo fekk rek sa dund gi effacé xam ne amut. Oustaz Barham Diop mu ne Baay mu ne Barham nañ dem tukki tukkee ko jeexal. taqaashaful ajwa sharqan wa mahriban yubinul huda qawlan wa fehlan wa haala. tukki li muy bëri nga xam ne melal na ko li pikkina min kantoona bi siini naiban wa kawlahu tad'u qad abanta rihala. yu tukki yi bëri mu ne jaww yi ñu ngi may xëccoo penkoo xarfu ñoo ko bàyyi loo ci jublu mu ne yubinul huda njub laa bëgg a feñal. qawlan ci wax wa fehlan ak jëf wa haala melo boo xam ne ku ma gis rek dana juboo ci man. te loolu waxam bu mu waxoon ne biya yurfa'u jawral azim wa innahu bi faydi yunaalu diini rafa'u liwaay dana firi loolu. dana firi tukki mu waxoon ne alawtu bihaara zaaxiraati wa inani alawtu mudna wal qura balhal jibaala arumu idal baari li nusrati diinihi wa ubris li jiil jadid mithaala. dana mel la loolu. maa ngi nuyu ci benn dëkku alquran dëkku njub dëkku mbaax. ci benn lu waay réer soo dëkkee Saalum même bu dee ñaari weer la da nga xam ne ci benn dëkku alquran la. alquran nag buñ ko waxee mooy dëkku leer. yonent lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñu ko Aïcha di melal daf ne kaana xuluqul Qur'an.
jikkoom mooy alquran moo tax benn waxkat waxoon benn waaye waxoon naa ko ci Dakar ma ne ko te loolu sax foog mu ñëw ci thème bi da ci xaj ma ne ko kuy woote ne yaa doon nu bàyyi nañ ko xool mu mel ak alquran rek kuy wax ne maa doon nu bàyyi rek premier nattuwaay mooy nan la mel ak alquran bàyyi daan na wax ne inna sirri kalaam rabbi mubiinu wa ayu illaa alladi bihi nasta'iinu man bàyyi bu nekkee am naa secret te am naa ko nag sama secret dëgg mooy alquranu karim alquran mooy sama secret bàyyi bu laaj leneen la bàyyi moo wax ne alquran mooy secret mu ne moom du jaamu kenn ku du yàlla suñu borom moom rek lay jaamu te wax na beneen bés mu ne bi yow mi adluhu bi jahrin wa xufiyatin dawaaman wa misl yawmi fi daaka layluhu wa hal absarat aynaaka ahla maishatan min al abdi ibrahima fa alhamdulillahi kulluhu su ma xëyee man Cheikh Ibrahim Niass li may jàng mooy alquran li may jàng nag di ko xool su guddee dama koy jàng te dama ko xool nga gis ne kon bàyyi ak ni mu xaajee téere bi semaine dana am ñaari yoon kaamil ndax lim jàng te xool ko ci suba gi bu guddee da koy tëri fekk du ko xool te loolu dana misaal li mu waxoon ne xabuuxi isaa am saytu wa huwa sabuuhi maratul ayin yasdari bi rayiqi su ma xëyee li may ndekkee man Cheikh Ibrahim Niass mooy alquran su guddee li may reeree mooy alquran mu ne ndekki loolu ak reer loolu moo gën a neex sirik biñ préparé ba noppi waaye wax na beneen wax mu ne ndax da nga gis si mbindeefi yàlla gi ku ma gën a neex dund ku ma gën a nekk en l'aise ku ma gën a nekk tranquillité ndax xam nga ci waxoon démb ne zamani talqul wajin xayru mukaddarin aruhu aqdu dëhra lan ukamida damay dund no stress man Cheikh Ibrahim li ko may loolu yëpp mooy fa alhamdulillahi kulluhu lépp alhamdulillahi la mu nga déggee ci ne ko am alquran da nga am alhamdulillah sa dara du taxawati ndax sa lépp alhamdulillahi la te loolu wax na ko moom Cheikh Ibrahim waaye daf ko nampal taalibe yi te dafa nampal mboolem ki taalibe yi waaye ci benn nag dégg nañ message bi bàyyi waxoon tamasak bi asyaali nabi mutaabian mazahibuhu wal muhdadaatu falala fa tuxniika an dusturin kursin wa xaalidin wa tuxniika an juunin yarumu haala fa ma napoleonun aw laninun aw markasun bi muxan ilayhim qalli anka xabala kitaabu min allah jalilu jalaaluhu qadimun wa baaqin laa yaqaafu sawala talaahu fatal mahmun jahran wa yaxsatan fa dax baada hada kulla xiilin wa qaala bàyyi lépp lu dul alquran tudde na ko xiil ak qaal te xiil ak qaal kat waykat boo xam ne liqaawu naasi laysa yufidu shay'an siwa al-ikthaaru min xiilin wa qaala fa aqlil min liqaayi naasi ila li talabi l-ilmi aw islaahi l-haali loolu nag nañu ci benn moom moo ci yóbbu nag ko alquran la dañu Cheikh Aboubacar mii nga xam ne mu ngi ci ndeyjoor ndax oustaz Diasé na pays bi amul càmmooy wa ashabu yamin ma ashabu yamin pays bi lépp ndeyjoor la amul càmmooy ashabu shimal xam nañu ko moom Cheikh Aboubacar mii ñu ngi koy nuyu ci ni wàcc waayu borom xam-xam bu sell bu jub borom xam-xam bu dégg lim xam borom xam-xam bu mandu ci xam-xam te nag jàng ngeen ne man amila bi ma alima awrasahu llahu ilman ma lam yahlam képp koo xam ne jëfee nga li nga xam yàlla dana la doon loo xam-xam boo xam ne sax jàngoo ko ci kayit dëgg la wa taqullaha wa yuallimukumullah yàlla mu ne boo ma ragalee rek ma xamal la te loolu lañ gis yaa Aboubacar moomu ndax koo xam ne dañ naan toog mu rabbil xaw mi di bànneexoo kàddum mu jaay ñun buñ toogee kàddu buñ toogee ci jotaay ndax amuñ droit bànneexoo ci kàddum aha kay buñ ko fekkee cubeen li ñu war a yóbbaale muy suñu sërité muy suñu yóbbal ci moom la war a béykoo na borom xam-xam la ñu koy wàccee ci wàcce waay woowu moom laa ràññee nag bu baax ndax bëgguma fen mooy di xuus si nit ki loo xam ne xamoo ci dara benn waaye ñëw na ci bàyyi na ko man bind naa ci yow lu bëri loo bind ci man bàyyi na ko man moom bind ma ci yow dara mu ne bàyyi bindoo ci man bàyyi na ko xaw ma ci yow dara moo tax nga léegi géwél yi jublu ci tagg mooy di wax nit ki mooy nangam may na ma dem million te yàlla xam ne ñaar téeméer ko may loolu du ma ko def loolu moom du ma ko def moom oustaz Babacar li ma wax ci moom xam naa ko ci moom lu ma wér la te loolu maa ngi ko déggee si oustaz ba mu ne Babacar ci borom xam-xam la oustaz nag ku ma borom xam-xam la moom la ndax moom laa yéen coxaanil hawaa ci man pour man oustaz du wax mukk bànneexu ba kanam ndax passé na foofu
di nuyu moom di jaaree ci moom nuyu mboolem waa Cubbeen imaam ya borom dëkk yi ñëpp parrain bi moom la te matee na kàddu yooyu di nuyu Baye Ahmed ni ko Oustaz Mahmoud waxee présenté na nit ñi moom waxut boppam muy Mahmoud Nourou Diin tey nag bu nekkee am na ay kàddu yu ñu fi war a leeral tey ci ngoon damaa toog sama benn doomu bàjjen ku mën a laaj lool mu ni ma ndax sëriñ jar naay ut sëriñ lu ñu war a ut la xam nga tey jamono ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw point ndax sëriñ lu ñu war a ut la ndax sëriñ jar na ko rawatina ba nga xam ne jamono boo xam ne am na lu rax ci dëkk yi yoo xam ne miinuñu woon ko xale bu jàng ñaari araf ñetti araf rek boo ñëwee lépp loo fekk sa bàyyi nekk nga ne baaxul du dëgg te loolu mu ngi commencé dugg virus suñ dëkk yii virus boo xam ne virus bu doy waar la ñëpp war a taxaw temm nag ñëpp ci war a taxaw temm xam ne liy yàq ëllëg foofu lay béyee ko mooy dangay dem ci benn mbooloo ñu ne la kat comme li waa ji waxoon Baye na ko alhamdulilah bañ la xamee xam naa ne la xew Sénégal tariqa yeeg yooyu yow la ñuy jaaree nga effacé ko nga Baye wax nañ ko li gars yi wax gars yi ñu koy nangu wax nañ ko Baye jamono Baye mu ne waa ji yow da ngaa xam tariqa Cheikh Tidiane yi waa ji ne ko déedéet xamuma ko Baye ne ko man xam naa ko Baye ne waa ji ndax xam nga Cheikh Tidiane Chérif waa ji ne ko wallaay xamuma ko Baye mu ne man xam naa ko man Baye ne ko waaw léegi ñaar buñ toogee ki xam ak ki xamul kan moo war a wax waa ji ne ko ki xam moo war a wax Baye mu ne ko noppil ma wax man Baye ne ko tariqa Cheikh Tidiane ke lu may rëy gëmal ne usisa bi sunnati wal furqaan tariqa boobu ñetti yëf rek mooy seen slogan mooy seen lekk mooy seen naan mooy fatiha la ñu jàng ñoom si mboolem tur bu ñu war a ubbi faqaru ma tayassara min al quran bu njàngee fatiha dañ jàng astaghfirullah te yàlla wax ne dafa qultu istaghfiru maa ne jéggal leen seen ba maa ne ngeen wax ne astaghfirullah yàlla moo ne def leen loolu am ngu taxu ne laa ban ndax ki digli lañu war a def wala kii ne laa bàyyi mu ne ko waaw ndax istighfar dafa génn alquran waa ji ne ko déedéet istighfar kay mooy alquran bàyyi na ko bu ñu noppee ci loolu dañ julli ci nit Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na yaa ayyuha alladina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu yàlla ak yonentam bi kat ñi ngi julli ci nit Muhammad yéen ñu gëm julli leen ci moom ànd ak li ci yonent bi wax yëpp bàyyi na ko ndax nit dina aaya julli ci yonent bi waa ji ne ko déedéet loolu kenn waxul ko bàyyi na ko waaw ndax laa ilaha illallah moom nit dina ko aaya nit ak li ci yàlla wax tudd leen moom ma tudd leen ak li yàlla digli ci tudd yàlla yëpp te yonental Muhammad wax ne afdalu zikri ana qultuhu wa nabiyyun min qabli laa ilaha illallah ndax nit dina aaya nit loolu waa ji ne ko déedéet bàyyi na ko lii mooy tariqa Cheikh Tidiane moo tax mu ne wa in qulta hal zal wirdu nahju muhammadin aqulu naam wirdi wa in qulta hal wirdu nahju muhammadin aqulu naam wirdi li safari وإن قلت هذا الورد نهج محمد أقول نعم وردي لليل صفاري فما الورد إلا الذكر لله وحده تصلي على المختار خير ورائي bàyyi wax mu ne boo doxee bés ñu waxaa ndax li ngeen nekk nii moo yoonu yonentul Muhammad tontu bi waxal waaw lii rek moo yoonu yonentul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax léegi-léegi su ma wax dama koy bëgg di réyal ci noppi gars yi nga xam ne wii dikkal lañ ma leen Mouhamad sa Tijaan la ama loolu boo ko waxee ni dafay yéemu Mouhamad Tijaan la boo ko waxee ni mu ne yé Mouhamad Tijaan la mu ne ko waaw Tijaan la ndax bàyyi ma ñu waxoon way ni xultal sa wird naju Mouhamad aqulu naam bu ñu la waxee ndax wird bi moo yoonu Mouhamad waxal waaw Cheikh Tijaan mi ñu topp duxu ne dañ ko topp rek ngir bànneexu bakkan yàlla mu ñu diggal ñu topp ko te laay alquran ñett laa ci indi yuy wéral ne sëriñ mënul ñàkk ci yëf yi benn bés suma sëriñ Cheikh Maay mii alxalifa Cheikh Sëriñ Bay mu ne boo toogee ci mbooloo sax am ku ne nii nga topp ko rek waxtu boobu mooy sëriñ fi léegi da ngay wuññee ko mooy sëriñ mu ne sëriñ du dara du ko joxe ndigal la ñuy def waaye nag joxe ndigal ci lan la ñu war a xool mu ne waaye waxtu woo xamee nit topp ko muy digle ngay def rek ko muy sëriñ nga gis ne kenn ñàkkul sëriñ ki la wax amuma sëriñ sax am na sëriñ
nga gis ne Cheikh Tidiane bàyyi na ko juróom-ñaari àlla mokkal alquran jàng na mboolem xam-xam yi war a jàng shérif la ci ndaay ak ci bàyyi dem na di góorgóorlu ba dajee génantul Muhammad mu ne ko bàyyi mboolem sëriñ boo téewoon tey ma jox la wirdu bu gën bu wirdu boobu jox ko wirdaam boobu ne ko anta wala di xaqan ñetti yoon yi mu ko wax sama doom dëgg yow la digal ko mbégte yu bëri yëpp ci biir tariqa bi bàyyi mu ne waaw ndax da ngay weddi kii ak li ko yàlla may nii waa ji na ko déedéet bàyyi na ko ñun ci li lañ nekk loolu nag war na waxtu bu nekk ñi leeralal ndaw ñi di leeralal ñi nga xam ne dañuy mel ni man jàng benn xaraf rek na nangam xaraam am na ñu ko defoon dëkk sàngam dootuñ ko nettali te loolu mat nay wax xale yi ndax bokk na ci li xupp nit ñi te dëgg la fekk seen baay jàng fële Arabie Saoudi ñëw am ñaari araf ñetti araf seen baay di jàng wasifa ci biir jumaa ji ñi ñëw ne seen baay lii dafa xaraam xam nga astaghfirullah nga dafa xaraam man xam loolu ñu bëgg a jox bu waayow seen baay ne leen tàngee bay ñu lu xaraam yi ñu nekk ci rek astaghfirullah salaatu ala nabi la ilaha illallah bu nekk dafa xaraam bay lañ ñu ko xale yi ne lii dafay gën dafay dañ ci dëkk bi bàkk nañ mbër bés jot xale yi fekk mag ñi di wasifa ñaari xale rek la ñi lalli malaan gi ne leen jumaa ji kenn di fi wasifa mag ñi wasifa fekk amuñ malaan parce que kenn lu ndigit bañ pare ñaan leen yàlla ne yàlla ñii fut seen digg ña xam ne Cheikh Tidiane góor la xale ya jóg di demi Dakar di jëli seen liñ leen dig ci ku lalli malaan gi mooy li lépp dafa am ay yu ci nekk ci suuf rek yoo xam ne ku nangu rek bokku ca waaw ah ñoom ñaar ñi may wax ñu ma xam la ñoom ñaar avant ñu yegg Dakar ay mortu lañ leen far suul leen ci biir suuf te billaahi dëgg la sosuma wax ji ni ma xamee oustaz ba li laa xamee du ma wax mukk loo xam ne fen la ndax banañ man dañu may askanal oustaz Baye bu oustaz Ahmed Ba du ma wax lu ma gëmut fii dëkk sàngam gii oustaz Mahmoud Nouruddin ak oustaz Mahmoud Thiam sedd nañ ci suma baay Alaaji Ibrahima Niass moo ko jox ndigal ne ko demal dëkk sàngam seen mag ñi ñoo leen aaye wasifa nga waxtaan ak ñoom ñu may leen wasifa ci biir jumaa ji Alaaji Ibrahima ne ko booy dem ànd ak diw ak diw ak diw waaye mbooloo mi na ëpp na mat nangam mais bu ko ëppee baax na waaye na mat lim nangam Alaaji Ibrahima ku doy waar la sama baay dem mu ne ko demal waxtu sàngam heure sàngam booy dem na àndal lim sàngam bu ko ëppee baax na loo wax waxal Baraham Niass kama jël moo ko wax su boobaa kuy jëfante mën laa jëfante man Cheikh Baraham dëkk ba imam raati ba fa nekkoon diw moo ko fa teg kilifa gu mag waaye bokkul ci tariqa Cheikh Tidiane diw lu ma xam taarix boo nettali noonu nga mën a waxee ndax passé na mag ma ñi ñëw jaar ci moom nuyu ko nuyu borom dëkk nuyu ñëpp màggal ñëpp ñëw si jumaa ji kerek wasifa googu am foofu kerek daa mel ni picc yi ci kaw asamaan si ñëpp doon naaw ci kaw billahi ladi laa ilaha illa huwa qayyum caameen ñëpp riir ànd ak seen sëriñ suñu bàyyi ñun suñu way jur kerek nag am na lu rëy luñ defoon mu mel ni xare Badar moo war a xew xale yi ñu ma xam ñu nekk si ñoom ñi téye paaga ñi téye jaase ne ku dox suñu diggante wasifa gi rek ñu tàqale sa dox gi ak sa dënn bi loolu lañ gëmoon ka rek waaye loolu bokkul ci Alaaji Ibrahima boolu ci loolu waaye ndaw bu deretam tàngee noonu la mën a jëfandikoo yàlla daf taw feex kenn aayuñ ñu ndax mbooloo mi amoon kër nag moo Fatou Maka benn lañ kenn mënuñu aaye bés jot sama bàyyi na leen bu ëllëgee ngeen bëgg wasifa am keneen ku leen aaye bàyyi leen ko ak Cheikh Tidiane Chérif loolu nag beneen affaire la bés jot imam ba toog ci minbar bi ñëpp di ko xaar pour mu génn ñu mën a lal malaan gi imam toog rek gars yi toogaay bi yéex ñi lal malaan gi di wasifa imam bi jaar ci digg malaan bi képp ko ak ñaari tànkam bi di xëcc di diri malaan bi mu diri ko ba ci buntu jumaa ji mu bàyyi ko foofu nga ab imam yaakaar nañ ci yow leneen lu dul xëcc malaan di sànni malaan goo xam ne ñu ko wër ñu ngi wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah kooku jëlul xëcc ndax julli gi lépp laa ilaha illallah la julli gi lépp istighfar la julli gi lépp julli ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam ah gaa yi noppi bañ paree na yàlla ñu lay ñaan imam bi nga fa ndigam ci barke Cheikh Tidiane Chérif dafa jaawale këram ak beneen kër fekk gaa yi di attaaya mu daaw ci kaw baraade bi barke Cheikh Tidiane Chérif billahi alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum noonu la demee mu daanu ci baraade bi gis nga moom daanu ci baraade ba tànk yi dafa bañ kreg la tànk yi bañ ba mu génn àdduna
lii gën a yéeme fi mu toog la daan dem lépp fi mu toog la daan dem lépp Cheikh Tidiane fa la jaar ak moom fi mu toog la daan dem lépp moo tax boo bëggul rek yow mandul fa inni rahmanitullahi inda man yuhibbu wa naarun li tari di mujadali bàyyi mu ne man maay jëmmi yërmande yàlla ci képp ku ma bëgg waaye nag maay safara boo xam ne sama bañee di ma diñëg danaa dugg sa caay ba nga xam ne dugg naa ci bàyyi mooy kooku moom du yem ci moom na tekki de illa laa lay béyee déedéet moom boo ko noonoowee rek mu jëfante ak yow moo tax nañ def doucement mag moo fekk muy astafurlah ngeen ko du noonu wallahi da ngaa juum wallahi da ngaa juum te loolu bëri na ci jamono ñun nag suñu waxtaan comme nga lépp alquran la boo laa ko waxee ne ko kii de may ma lu ma war a waxtaan sax ndax jox ma tam jàng nañ ci alquran karim yàlla wax nañu yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila te bàyyi bu mooy jàngale wasaayil yi nga xam ne ñett wasaayil rek la bàyyi jàngale yéen ñu gëm yàlla gëm yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na ngeen ragal yàlla nag waaye na ngeen ut wasila ci moom sëriñ mënu ñàkk ci fi ragal leen yàlla dëgg la ndax yàlla koo ragalul moo am sëriñ ndax nit koo xam ne moo yow ñoo yéen bokk juddoo ndoor nga topp ko di ko teel daal loolu ko mu taqawaa mënoo ko moo tax mbiram sëriñ ko mu taqawaa doo ko man moo yàlla mu ne ittaqullah wabtaqu ilayhi wasila bàyyi mu ne wasaahil yooyu ka fa njëkk mooy mutaabaatu nabi bil qawli wal amal topp yonentul Muhammad ci wax ak jëf te loolu la wax ne mu ne qul in kuntum tuhibbuna allaha su ngeen bëggee yàlla bëgg leen wala bu nekkee bëgg ngeen a bëgg yàlla dëgg la da ngeen topp yonentul Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxal gaa yi ne leen mu bëgg yàlla bëgg leen wala ñi bëgg topp yàlla mu jëriñ muy nekk luñ mën a xam yow la ñuy topp yow yonentul Muhammad sallallahu alayhi wasallam kanaa gun ko sëriñ la yàlla toppam gi daf koo teg ci topp yonentul Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàng nañ ci alquran fa firru am na ko waa inni lakum minhu nadhirun mubin daw nañ jëm ci yàlla nooy def foo jëm bu ñu waxoon léegi na ngeen daw wëqe jëm ci yàlla foo jëm ak fooy jaar du sotti mukk da nga dégg mu ku am ku ne ci roon mbaar mi wa inni lakum minhu nadhirun mubin ci yàlla ngeen jëm mais man maa leen di woon yoon wi sëriñ ngoog mënu ñàkk muy benn laay boo xam ne dina wéral ne sëriñ duhul luñ mën a ñàkk beneen bi mooy nag mu laazimata zikri bil isni sahih min al kumal nga taxoo tudd yàlla ci ndigal lu wér bayee ko ci ñu mat ñi xam nga boo waxee ne comme suñ mbokk ibaadu yu baax yi ñu ne tudd yàlla jarul ñaan ndigal loolu tamit dafay yéeme xam nga yow yaa ngi Sénégal doomu Sénégal nga ci naam sa ndey waa Sénégal la sa baay waa Sénégal la lu tax soo bëggee am pàkk dem jëndi pàkki ñaan ndigal sa mairie ba te mairie bi mën na la jaay pàkk sax te doo am ndigal ci tabax ko tabax gi sax da nga ñaan pàkk da nga ñaan ndigal ñu ne kon kenn du ñaan ndigal ci mbir yàlla yi te li gën a jege mooy sa suuf si yaa ko moom sa baay moo ko fàkk soo bëggee tabax ñaan ndigal bal sax doo yem si ñaan ndigal da nga koy jënd doo yem si jënd ko sax soo bëggee tabax sax da nga ut beneen ndigal pour mën a tabax soo jiwoon fi benn garab roose ko sonn ci lool saa yoo ko bëgg daane da nga ut ndigal ci garab gi garab boo xam ne yaa ko ji yaa ko roose nga bëgg koy daane am ndigal ci eaux et forêt soo ko defut am problème ak moom benn bés soog naa benn eaux et forêt bu mag taalibe góor gi la ma ne ko lu tax ñun buñ jiyee garab gi moom ko zahiran ndax yàlla rek moom arifin bi laa ñu ngi ci biir tant bi waaye moom ko zahiran laa wax lu tax suñu bëggee daane garab gi di am ndigal mu ne parce que moom moo ko parce que suuf si nga nekk suuf Sénégal la ndox bi ko roose ndoxam Sénégal la mu ne nettari bi nga xam ne moo ko màggal Sénégal la ko moom kun yow moomoo ko da nga war a am ndigal ci daane bi ma ne boo xam ne garab yi sa waaye numéro 1 ba 9 kan moo ko moom bàyyi kenn moomu ko te soo bëggee woote léegi nga ñaan ndigal ci orange na ko may ma ndigal ci numéro sàngam orange may la ci ndigal ba pare jaay la ko nag faf te du yem si jaay la ko boo defee lu uteeg li mu bëgg sax mu daggal te doo ko yëg ñu ne fi amul ndigal ñu tudd yàlla ñëpp ko moom amul ndigal warul demee noonu dafa war a am ndigal lu mat soo amee ndigal nag taxoo tudd yàlla fi nga jëm da nga ko xam kun mbir yi dafa war a am ndigal sëriñ ngoog yàlla mu ne wasbir nafsaka maa alladina yadoona rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajha yow yonent li Muhammad yaa gën a foor ci xeet wi mais na nga fexe ba gasa ba kenn muñ ànd ak ñi nga xam ne ñu ngi tudd yàlla suba ak ngoon na muñ ci lenn lu jëm yàlla jël lañ bëgg
ko kay xamoon na ne moo tax ba mu waxee suba ngoon ne ma ko niru na tariqa Cheikh Tidiane na ngeen tuddee la suba ngoon tariqa Cheikh Tidiane ngoog laay bi jàngale ñu tariqa Cheikh Tidiane ci biir wax ji ndax tuddee suba ngoon kat dana niru tariqa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wirdu lazim suba ngoon wér na fi bu la neex ngeen ne wasifa gi wit wér na ci suba ngoon nga déggee ci ne ñetteelu laay bi bàyyi jàngale ko mooy musahabatul aarif billahi nga ànd ak aarif billahi bu mat yadhabu cheykhan aarifan bi masaliki yaqihi fi tariqihi almahaliki yudakiru llaha ida ra'ahu yuwaasilu abdu li mawlaahu mooy àndat du ko neex àndat bàyyi mu ne Cheikh Serigne Mbaye man de li ma jaaxal ci Saalum yoon wi gën a jege fii rek ku bëgg a dem laajte yàlla mi gën a sori yoon yëpp ñu ne kenn laaj kenn laaj jaaxal na ma maanaam ñun ñii ba ñu ñëw Oustaz Diaz mi mën na Cubeen mais teewul dañuy laajte ba yegg ak lu may min Cubeen ñëw fi ay yoon mais dañuy laajte xar ba yegg si at waaw yoon wi gën a jege di Cubeen gii nga bàyyee ko gannaaw kër ma jubeen laajte ba yegg si yàlla mi gën a sori Cubeen nag moom ñu ne kenn laaj kenn loolu daal man daal xel nangul ko yàlla wax nañu ci alquran te loolu alquran ko jàng la wattabi sabila man anaaba ilayya yow waa ji du ma wax kenn muy yow mii nga yaakaar ne lu mu nekk yàlla mu ne na nga dem topp waa ji jëm ci man soo bëggee egg si man sëriñ mënul ñàkk ci yëf yi sëriñ mënul ñàkk ci yëf yi waaye lu may rëy moom sëriñ mooy fexeel la ba jege la sa borom rek la benn waaye dafa wax mu ne taalibe yi nañ mel ni niw mu ne ko mel ni niw bala nga koy def na nga gis sànkati niw waaye sànkati niw léegi bëreetul boo gisu sànkati niw nag mel ni niw da ngay am problème ah sànkati niw lay itteem mooy gaaw sang niw bee sànq jox ko boromam lu mooy itteem amul sax wax foofu amul temps wax te yi dafay yàkkamti lool ci mën a pare ci waa ji jox ko boromam ku mooy sànkati niw waaye sëriñ boo dem ci moom lu Ibou Diouf lu woykat wolof boo waxoon dem ci ab yegg si ab oto aw moto newut sax laajal te paas dem wer ci seen i barxam may léeg-léeg nga egg oto boo xam ne yàlla xam ne moto bi baaxut mu naan la tey la am suba la am tey la am suba ba nga tardé loolu ku am bopp du ko def moo tax bàyyi ñës moom ñëwee dafa wala ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati barri rahim ilahana man bàyyi benn objectif rek laa am ci gars yi moo leen xeetu Muhammad mooy ma taxal ñëpp yóbbu leen péeb seen borom mooy péeb laa ilaha illallah Muhammad rasulullah kooku nag buñ ko waxee dañuy jubal ci Oustaz Ahmed Ndaw waxtaane bëgg mu gudd Oustaz Ahmed mii war a njukkal ñun ñëpp xam nañ ne jullit la bu sell ko kenn sikkul ci moom Oustaz Ba bi ñu war a njukkal tijaan la bu wér ak tijaan yi toom loolu kenn sikkul ci yaakaar naa ne Oustaz Ba mi war a njukkal taalibe Cheikh Ibrahim la bu wéeg taalibeem ndax wax na ne moom tànnu ci kaw suuf du nekk taalibe Cheikh Ibrahim Niass moom du sëriñ kenn mu ne moom mi war a njukkal borom xam-xam la loolu kenn sikkul ci yaakaar naa ne amul benn mbindeef mooy laaj ci kaw suuf ne Oustaz Ba borom xam-xam la mun la déedéet du borom xam-xam loolu moom ku ko def rek dañ ko gasul xam na wirut bu yàggee dafay yàq ci àdduna bi Cheikh Matiyaan nga xam ne mooy imam bu jumaaw Cheikh Ibrahima Sall mu ne Oustaz Ba moo ëppoon xam-xam moo ko ñemee wax mu dafa wax di wax moom mu ne Oustaz Ba sax moo ëppoon xam-xam te li may wax ni Cheikh Babacar borom xam-xam la dana nangu loolu ndax xam naa fullaam ak boppam du fréquente mukk koo xam ne du waaja maa qattu jaalastu safihan wala ma ashab siwa qawmi fuhuli ulama bàyyi mu ne mosuma toog ànd ak ñu dese ñi di toogaale ak ñoom ñoo xam ne seen wax demul ci yàlla seen jëf demul ci yàlla te bàyyi wax nañu demul laa taxtaran taxaddus al axraani anil julusi indahul yaafaani is fala tanma bi ne li asrar fa sirru la yunaalu inda al ijhaar bul toog mukk ak ñu dese bàyyi mu ne man foo gisee ma ànd ak ku yi borom xam-xam yi mat ñoom lay toogat Oustaz Ahmed kenn sikku ne borom xam-xam la woon mais wali la bu sell ak wilaayatoom ndax wax na ci woyam ne wal waliyu xawaal wilayata fi siba aswaquhu fi llahi dooman tusbadu wal waliyu mu ne man waliyu laa te xam ne waliyu laa te boobu xale bu ndaw laa soo mos yàlla dafay dooteeku waxtu bu nekk xam nga koo xam ne fukki at ak ñeent nga commencé wëy
téere boobu ñuy wax téere mi jënal dana tey nii ba mu koy taalif ne di ko tàmbali fukki at ñeent la am na beneen xasida boo xam ne wax na ci biir xasida mu ne fati qasaidu libni shabaat al hadar fi dimni rabil adha zahar wa in arata ismuhu fa ismuhu alif suma haa suma miim suma daal fal taqif mu ne kii wax ji mu ngi am fukki at ak juróom-ñaar mu ngi feeñ ci xarnu fukk ak ñeent soo bëggee am turam kat turam alif la ak haa ak miim ak daal taxawal foofu tur waa am alif am miim alif haa miim del mooy ahmadu mu ne ku taxawal foofu suma tur kat mooy ahmadu nga gisee si ne nit ki buñ koy delloo njukkal war na am jëf yu mu jëf yonent bi Muhammad nag waxoon na ne nga fexe ba kenn jubee sa loxo kenn nit moo gën asamaan ak lépp lu mu tiim wala moo gën safu gëlëm Oustaz Bada na ñun ci làmmiñam ba ma compté ñi ma jox tariqa ak tarbiya leen bañ mat 8000 laa gëj a compté te ba mu ko waxee ak na mu gën a àdduna ëpp na fukki at ak juróom ma di joxe tariqa maa ngay tarbiya di yare nga ne compté naa ba mu nekk 8000 ba mu matee 8000 laa gëj a xam lim bi te fi mu waxee wax ji ak fi mu gën a àdduna mën na fukki at ak juróom kooku kat ku ne xam ne yare na te yareen bi amul Sénégal rek ñun ñu tukki ànd ak moom Mauritanie dana dem ay jotaay yoo xam ne ñu koy invité dañ koy tuddee ne ko invitation rek la pour nusxa maanaam naan ndox ak teral la bu ñëwee fekk gars yi def benn tante ci naar yu mag yi laa wax nag ñi nga xam ne seen maame bind nañ ay téere yu bëri oustaz toog ñoom ci luxla arabiya di bandaañu ba gars yi bég mu dool teg micro bi moo tax léeg-léeg mu ne gars yi ku yaakaar ne mbir yaa ko moom génnal boo génne nga xam ne bàyyi mel noonu rek ay mbiri bàyyi dafa doy waar bàyyi am na ay taalibe yoo xam ne bu ñu waxoon ne jant bi du génn te yow xamoo leen yow nga naan benn kaas rek nga mbiri man la ku li sa bëri xool ci asamaan si boo ko wàcce woon mooy gën ndax bëri ci asamaan wóorut lu nekk mën na ci dugg nañ nangul bàyyi mooy borom mbiri mu joxoñ bàyyi nag di ko wéy ci domaine yu nekk nag fa cheikhu ibrahimu chamsu wilayati fal awliya bi nuurihi kal anjumi joxoñ na bàyyi nag fa cheikhu ibrahim bàyyi ñees chamsu wilayati mooy jant wilaya wilaya bu amee jant mooy cheikh ibrahim ñees radiallahu anhu mboolem wulli yàlla yi nag ci bàyyi ay biddiw lañ bul génnee kenn de ñëpp laa wax bàyyi mooy jant wilaya ñëpp ay biddiw lañ biddiw nag bu jant génnee kenn woo gis te li mu wax ne wéetul si de am na ku ko waxoon na ko fa innaka shamsul haqqi sharqan wa maghriban wa inna walhamdulillahi fi maghribi shamsi ne chéri na bàyyi yow dëgg-dëgg yaay jant wilaaya ci penku ak xarf te loolu war naa am lum junñi ci ñuy dox sayru na bàyyi misaal la ko ne fa maa qaton li sharqi wal gharbi fadan ila makkatin ila li shammi dhaa'i wa limla wa ayni yawma ayni muhammadin sara sirruhu fi haykali warwa وقد تم فره عند مقدي وقدنت جميع رجال القريب تحت خداري بانا فما قطعوا في الشرق والغرب فدفدا الى مكة الى لشم شراري ولله وعين اليوم عين محمد سراسره في هيكل وروائي ولله وعين اليوم عين محمد سراسره في هيكل وروائي bàyyi ne boo demee penku dem sow demoo fa dul man suma xet gi rek ngay xeñtu man rek ngay xeñtu bu la neexee man la bu la naqadee man la man rek ngay xeñtu ndax lu tax moom la ñuy xeñtu def na misiri yi moo ko laaj na ko bàyyi waaw yow ñun xam nañ li leen tuy feeñee xam nañ li Cheikh Tidiane feeñee yow yaay kan nag yow bàyyi ne ko boo jëlee benn kaas bu fees dell ak soow kaas bu fees dell ak ndox te yow li la intéressé mooy sirik nooy def laaj la boo xam ne mat na mooy lii wéral ne bàyyi mu ne boo demee penku dem sow man rek ngay xeñtu misiri mu ne ah jaaxal na ma ba mu yàgg mu ne bàyyi da ngay ut kaas bu gën a mag kaas yi nga boolente leen bàyyi ne ko kaas bu man la xamaltu sirra xaatibil wilaaya jamaatu benn zawqi wa diraaya man maa boole zawq ak diraaya te wax na ko ci wóyam ne awris maqaam al anbiya wal awliya
li dal ubayda ba'da an tuqawiya yow yàlla ma ngi lay ñaan nga talañ maqaama anbiyaaw yëpp te kenn lañ yonent Muhammad rek mooy yonent nga jox ma maqaama bi yonent yi ak maqaama wulliya li lim nam mooy nubuwa wilaaya lan nam si wax ji mooy ma dolloo man nubuwa ak wilaaya man Cheikh Ibrahim Niass ci xilaafa te loolu yóbbu na Cheikh Ibrahim Niass nga dégg waykat bay na saahi aqi fillahi man kaana sadiqan yajur ila al mahbubi bi sidqi wal hubbi yow sama mbokk mi booy ànd na nga ànd ak ki bëgg bàyyi am dëggu ci bàyyi su boobaa nag dana la xëcc jëmmal la ci bàyyi mi nga xam ne moom lañ bëgg wala moom la ñëpp war a bëgg waaye bi sidqi wal hubbi ci dëggu ak mbëggeel laa yunaalu maa indana ila bi sidqi wal mahabati bàyyi mi li may séddale moom Cheikh Ibrahim dëggu rek ak mbëggeel mooy tax mën cee jot oustaz ba toog noonu yàgg muy misaal Cheikh Ibrahim Niass mu mel ni bàyyi da ko yéemu ne aruni ka amthalu qalili ladi ata li tajdidi maa ka fi diini maa qad kaana darisa aruni wan leen ma man oustaz ba bëgg naa ko ma wan nag ka amthalu qalil kan moo mel ni Baye Niass ana kan moo mel ni Baye laaj boobu sànni ko ci kaw suuf nga béyee ko waa jamono ndax li ma ubbee ci biir wax ji mooy Baye la ma waxoon ne wala tahmilul ayaam mal abdu haamilun la aslamatu arja bi danbi wa zulam mu ne démb ak tey fan yii buñ gàddoo woon li jàmm bi gàddu mu jaalu jàmm bi gàddu démb ak tey buñ gàddoo woon li jàmm bi gàddu Baye Niass mu ne mboolem quartier yi léppay lëndëm ndéeg bàkkaar ak ton bi métti lu Baye gàddu nag war naa nekk question oustaz mu ne wan leen ma ci jamono ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass wan leen ma ko mu ne ko gisuñ ko duñ la ko wan aruni ka amsalul qalili te Baye wax ne wal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jasbi wal ulumu fuyudu su ñaari bët yi mën a xool du gis kenn ku mel ni man muy dox ci kaw suuf ku mel ni Baye rek di dox ci kaw suuf loolu doo ko gis moo tax ñaan ak Baye gi moo waxoon ne sayirni baynal quruni sukkaan mufradan la shaklun wala sarwali yow yàlla mu jël ma man Cheikh Ibrahim Niass ci jamono Baye Niass mooy sànni tàccug yàlla gi kalaan yeble tut dëgg la jëmmam far na teew muradun li hamli sirri min qabli nashati murabbin li kulli aarifina muxalis taraani muradan la muridan fi liyal waslu wa tamkiinu bil mustafa al mahwa habaani muradi qabla ilmi wa nashati fa minni nawalul kulli wal kullu maanihi man la may gi man la du keneen ku la mën a wax man la da lay nax xëy na mbooloo moo ko jëy wala alal jëy ko waaye buñ ko toppoon pikir ko rek mu yëlbët xam ne moom amul keneen ku lay wax man la fekk man naa la képp ku lay wax ne moom la soo ko nettee ci xam-xam doo gis ne am na dara te bàyyi ko amul xam-xam la kantom boo ma jógin mooy Sidi Barhama jaani balooy bàcc laaj dalay sotti mbuus wante nit ki nekk kuréel bi Sidi Barhama maa de yàlla maa de yónnentu maa de Seexu Tijaan ndaw lu jaaxal kuréel ma jóg Sidi Barhama may bàyyi mu ne yow yàlla mu jël ma ci kawnu bi ma nekk ab jant du ma yem nekk jant de mu fara dama nekk kenn bàyyi kenn la wal fardu najlul fardi zahru zamanihi bàyyi mooy kenn doomi kenn ka bàyyi mooy texab jamonoom moo tax na naa ne buñ mënee xëcc nit ñi ci bàyyi la ñu war a jëm ak ñoom bàyyi mu ne yàlla mu jël ma si jamono ma nekk jant woo xam ne kenn lay do la shaklun bu kenn niroog man ci bind bu may la bind amul kenn ku yàlla bay tawfiix nga mel ni moom ci bind bu ko yàlla bind waaye wala charwal lii maqaama bay dund ci yàlla bu ko kenn doon oustaz ba nag bu nekkee am na ku ñu war a joxe misaal moom kooku la ñu bëggloo toog na benn bés ci gàmmu mu ne man oustaz ba duuma sëñu kenn man taaliba Cheikh Ibrahim mu ne astafurlah sax maa ngi bëgg nekk taaliba Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu maa ngi tëj ndax bëgg nañu dégg suñu soppe al oustaz ci kaddum ndax kaddum ñaari kaddu la kaddu borom xam-xam ak kaddu parrain boo xam ne liñ ko tuddee ne ko neex ba mu ñëw ci bés bi oustaz ba mi war a hommage bi ñu war a njukkal ci bés bi doon na bind ci wéy mu ne wa inni la abdullahi ahjazu xalqihi wa afqarhum turan laday bi rahmati wa inni la abdullahi man
jaamu yàlla laa man jaamu yàlla laa man Oustaz Ba dëgg-dëgg jaamu yàlla bu sell sax bu baax bëgg diina lool bëgg julli bëgg lislaam bëgg jàngale xam-xam 10 heures ba 10 heures wala 10 heures ba 5 heures jot dana ko jàngale maa ko fekkee 10 heures ba 5 heures jot dana ko jàngale te amul benn mbindeef ku la wax ne Oustaz Ba jàngale gi muy jàngale dana ci laaj benn payoor xam nga doon rek fukki góor ak juróom nekk sa kër te kenn si ñoom xamoo koy bàyyam sa faf sa itte mooy jàngal leen jubal leen rek bala ñuy dem dëgg-dëgg mbaax bu nekk am na loolu mooy mbaax fukki ni góor ak juróom seen problème daal mooy da leen wasifa rek benn saata mooy da leen wasifa Oustaz Ba du xelloo kenn ataaya du waxasloo kenn nga baal ma ak kër du liggéeyloo kenn waaye daal bëgg naa bu wasifa jotee ngeen teew wasifa rek moo tax boo ñëwaan am na ñoo xam ne dañu jàngi si jàngi ñi dem di entraînement yi boo tardé moom wasifa moom dar suba kere doo jàng kere dar suba ku bëgg xam-xam la mu ne moom mu ne inni wa inni la abdullahi antisu xalqihi maa gën a lottu ci jaamu yàlla yëpp ñoom ñëpp nag wa afqaruhu maa leen gën a ñàkk waaye la day bi rahmatin maa ngi yaakaar yërmande yàlla ban Oustaz Ba si waa ànd nii fi zaati cheyqi wa murshidi malaasi wa sirri hustu aynul mahabati waaye dafa am lu mu yàlla may loo xam ne ku yàlla may na lu rëy ñu ko Oustaz loo am ne man mii xam leen ne damaa jeex takk ci jëmmi Cheikh Ibrahim Niass di wax na benn bés mu ne yegg naa bàyyi foo xam ne sax léegi wu léeg damay bëgg a ñoppati sama bopp ndax man kii man la su ma kaataa ma gis na du man bàyyi la billaahi walaay talaay moo ko wax mu ne yegg naa bàyyi foo xam ne léegoo léeg damay bëgg sax ñoppati sama jëmm ji ba xam ndax maa fi ne ma gis na su ma dompatee bàyyi rek fay nekk man ne moo fi waaw man dama am lu yàlla may mooy fi zaati zeyqi fi zaati cheyqi damaa jeex takk la jëmmi sëriñ bi di Cheikh Ibrahim Niass wa murshidi mooy ki may jubal njub su ma laa ko yaakaaree muy Cheikh Ibrahim Niass malaar yi mooy suma làquwaay li gars yi di bañ waaw nit du làquwaay en kay yàlla wax ci alquran ne bu gars yi amoon bàkkaar lu mu bëri bëri jaa uuka kaaf go fu mbokk ñii ni kenn làqatu ci moom Muhammad lan la tey la ma ne jaa uuka ñëw ci yow làqatu ci yow Oustaz ma ne malaar yi sama yóduwaay mooy Cheikh Ibrahim Niass wa sirri mooy suma secret mooy suma mbóot ci moom Cheikh Ibrahim hustu laa laqee aynul mahabbar jëmi mbëggeel bu doon jëmbu la man Oustaz Ba téye naa ko sama loxo bi léegi bëggu mu gudd benn bés anke yàkkamti mu waaye bëggu mu gudd nag benn bés toog na ci biir Medina Baye ci bëgg gi bëgg Baye Niass te man ku bëgg Baye def maa neex yàlla xam ne ku ma omotoon jëmoo mu ci Baye am naa droit bañ man waxuma keneen bëgg gi bëgg Baye toog na benn bés biir Medina Baye kër Thierno Mokhtar Diallo ma tudd ko mu leer dooñu bàjjanam la baax na Oustaz mu ne ma man la woo ne ma dama bëgg këli nga gis ne bu loxoom laal sama bés kële benn paa bu béjaaw la ba mu waxee loolu nag ma ne paa bi moom bu ñëwee man nag moom ñu ànd yow ma am xaar ko fa mukk loxoom di ko laal ndigal la ñu ma jox def rek mu ne ma këli daal bu loxoom laal sama bés ma taxawaay boo xam ne paa bi rek la man mu kii paa bi rek laa am soxla man si tànt bi paa bi laa bëgg mu jóg rek ñoom fi ñu ànd ma nag moom yàlla daf taw fekk paa bi jógut ba tànt bi pare jógut bañ pare ma ne waaw Oustaz Ba lu tax nga ne paa bële bu loo xam daal sa bés Oustaz mu ni ma paa bi bëggut Baye Niass te xam naa ne bëggut Baye Niass te man ku ma xam ne bëggoo Baye Niass sa loxo du laal sama bés am fulla nañu am bopp bëgg giñ bëgg Baye nañ ci fier nañu am bëgg Baye Niass tam nekk dëgg si ñun mu ne ma paa bi bëggut Baye te man xam naa ne bëggut Baye te mu ne man Oustaz Ba ku bëggut Baye sa loxo du laal sama bés am na ci dura loxo moo ko moom man de ku bëggut Baye su ma xamee waxuma Baye sax sama Baye mi nga xam ne man Baye Niass moom ma gën sama Baye man sama Baye mi ku bëggut ma xam ne bëggoo ko du ma la nuyu sama Baye ku bëggut laa wax ma xam ne yow mii bëggoo ko du ma la nuyu rawatina Cheikh Ibrahim mi ma gënal ñëpp moom ma gënal sama Baye nag moo ko waxee ñu ne man laa wax Baye moo ma gënal gannaaw yonent ne Muhammad Cheikh Tidiane kuy yàlla bind Baye moo gënal waxuma yow man laa wax mu ne ma fexeel ma góor gee bu loxoom laal suma bés waaye rek loxoom laal ko mu ne góor gi bëggut Baye te nëbbu ne bëggut Baye Oustaz Ba mu ne man fa lastu ara fil akwaani shay'an ashuquhu
siwal hibbi ibrahima zillu amanati gisuma ci kaw suuf man Oustaz Ba leneen lu may mos mu neex ci man lu bëgg Baye Niass moom rek moo ma doy Baye mooy kan ci xam-xam ak njub ba ñu war a koy bëgg loolu boo gëstoo da nga xam ne Baye Niass ku ñu war a bëgg rek moom la beneen mi fa lay tëjee mu ne moom daal bëgg naay xam ba tey Baye ndax am na ku mel ni moom ci aalamu jinni yi mu ne faqattu mislika fi dunya fatirtu lahu fi l aalami jinni bayna nuuri wa zulumi mu ne damaa ñàkk ku mel ni Baye ma yaakaar na war naa koy wëri ma dugg ci péyu nit ak jinne kii wax nii am na lu ko yàlla may loo xam ne yow xamoon ko ndax am na benn taale benn soxnaam dana bokk ci weer mbuut te waruma mu ne soxna si na nga ànd ak yar ci kër gi ak dal mu ne Oustaz moo ko nettali mu ne dafa am soxna si ñaareelam la waxoon taalibeem jinne bu mag bi taalibeem jinne moom génn na àdduna yu bëri mën nañ koy wax taalibeem jinne bu mag bi ne soxna si amal yar nag sëriñ bi xamal ne mooy kan ñun ay taalibe jinne lañ ci moom te wóoruñu ko amul yar ci moom dañ lay jëlee ci ronam doo fi ne kon kooku su la waxee ne ma dugg si pays yu jinne yi buum la yéem bi faydul insi wal jinn kulluhumu dal jinni yi na fayda ahdi mina sha'na qada illahu insa wa jinna li taati la Baye wax yàlla moo omat jinne ak nit ñi topp ma ala Ibrahima Niass mii mu ne papa as moo ko sant benn ngóobu suna wax ji mujj wax gi na àdduna te bokk Sufyaan kii duñ bëgg a weer seen bopp ci yenn détails yi moo tax koo gis mu ne la ba am naa jinne xamal ne dara amu ko benn jinne newut moom yàlla xam na ko bu amoon du ko wax Sufyaan kii seen wax duñ ko wax lu dul dafa ne ba bëgg dañ bëgg a effacé wu rek wan nii ñooy kan papa sant ko ngóobam suna moo xam ne taalibe yi léegi daanaka dafa des mag ñi dem nañ gune yi nangootuñ kenn xamul lu tax nangootuñ nag te mën nañu topp mukk lu gën li seen bàyyi nekkoon mënuñ koy topp mukk si la àdduna mu ne mu sant ko taalibe jinne yi Laay Ibrahima mii sant ko taalibe jinne yi mu ne waar woo dem ba góoy góob fekk gaa yi góom nañ ba teg ko supp joxi mu tax nit ñi war a ñëw doucement am na ñoo xam ne ñu ngi dund ak yow fii nga yaakaar ñu xeebu lañ te luñ gën mu am buñ xool ci zahir bi nii dafay nax nit diw maa ko ëpp oto maa ko ëpp teraanga mën ta am nangam mën ta xam nangam te am na koo xam ne yëre yu pënd la yore doo ko nuyu sax ndek xeeb ko te waxtu wuuwul moom la yàlla di déglu ci jamono boobu war ñu bàyyi xel def doucement ci nit ñi wa iyyaka wal ihraadu an kulli suratin ida rumta min siril wujud liqaaw Oustaz mu ne hatta raja'tu wa baytullahi ma shahidat ayni bi ahadi minkum saahibil hikami mu war naa wasoon ma dellu si haat mu ne maa ngi gën ci yàlla gisuma ko mel ni Cheikh Ibrahima Niass ñu nit ñi ngi wax ne gisuñ ko mel ni moom Oustaz Ba mi ñu war a njukkal wax nañ ci wéyam ne càkkuti fu jàmm bii ñuy wax Oustaz Ba mooy bëgg Baye rek te xam naa ne bëgg Baye mooy jëmi dund deewut naam ndax yàlla wax na ne bu leen njort mukk ñi dee ci yoonu yàlla na ñoom dañuy dee deewuñ yàlla mu ngi di wërsëgal dégg nga wéykat bi wax ne acheikh bil ghaybi tahya zaatuhu walana taskaaru suratihi fi l aalimi suwari fal awliya wa in gaabat jusumatuhum an haalimi jismi fal arwaahu fi l xadari qawmun tawallaw li xayin la fanaa lahu fa saawaru bi dalika ahya kama shaaw koo xam ne ñaar fukki fan ak ñeent moo desoon nga am ay rendez-vous Amérique yow war a liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass ñaar fukki fan ak ñeent moo des nga am rendez-vous Amérique yow war a liggéeyal Cheikh Ibrahima Niass te programme Amérique bi la man ñaar fukki programme ak nangam nañ kare ci ay dëkk ci Amérique yëpp moo fay teew liggéeyal Cheikh Ibrahima ci fan yooyu ci waxtu yooyu la wàccu liggéey ku nag dafa dee ci yoonu yàlla wàcc na te ku am bëgg Baye ba génn àdduna xam nga ne ku ci faatu tey taalibeem balaa ñi rey suturaal Seydi Baraam teyee foofa jox la passeport ñu ngi gërëm mbokki yëpp li ma ci wax sànq yi sa bëgg moon koy wax ndax jamono neexut te nit ñi dañuy sonn bàyyi ko ci feet gu bëri programme ñun xam nañ bopp waxtu yi fan yëpp ñu ngi ci ñu ngi nuyu wàccu benn yëpp bàyyi Ahmadou ku bëgg bàyyi la moom xaal bi ñu yore ñun amuñ ko da ngay wàccee ci niveau rek mën a ànd yow parce que fi nga taxaw ñu nekkuñ foofu ne na moom mbir mi nañ ko soppi gàmmu mu ne ko ah mënut ne gàmmu doo dëgg yàlla moom daay rek ñu waxoon
mu ne ma gàmm bët set mu nga bët set loolu mbaa dina jur jàmm kon loolu mënul nekk. ñu ngi sant di gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Seydi Cheikh Baye waxoon naa léegi li ma lay bëgg a présenté ma ne takalam tu'raf soo waxee rek dana ñëw xam yow yaay kan. ñu ngi lay ziar bu baax di ndokkeel bu baax macha allah lim wax ci Baye dégg nañu ko lim laxe biir ndaw ñi dégg nañu ko te ñoo ci jiitu lim wax it ci Mawlana Rabbil Xawmi dégg nañu ko nga xam ne le 16 mai bii passé kenn ci taalibeem yi Alaaji Atiiku nga xam ne magam moo nekk presque deuxième personnalité Nigeria nekk multimilliardaire bëri ko lool man mii maa ko yeb suma oto bàyyi ko Kinfant Place andi ko Mbuur ci programme mu Cheikh Ibrahima Thiam Raïs waaye moom lim seede ci Oustaz Ahmed Ba mu ne li ko gën a yéem ci Oustaz Ahmed Ba mooy koo xam ne man am naa lu bari ci alal waaye mu ne Oustaz mosta wax benn soxla pour nga dégg maanaam mosta wax benn soxla pour boo ko déggee faj ko nee na ànd naa ak sëriñ su bari yoo xam ne du tudd tur waaye ñëpp seen diggante yi dagg na ba mu des digganteem ak Oustaz kon dëgg-dëgg loolu dañu gis ne Oustaz ku doylu la woon waaye Oustaz borom jikku la woon Oustaz borom mbaax la woon Oustaz borom tabe la woon te képp ku ànd ak nitu yàlla war nga fexe doon ci moom loolu doomu adama bu fekkee ne doylu nekkul ci moom rek moo koy yóbbee mu ràngal taalibeem loo xam ne waru koo ràngal wala mu def loo ko loo xam ne loolu waru ko dëgg-dëgg ñu ngi koy ndokkel te di ko jërgal jëf di wax ne ñun dee nañ ci mbëggeelam njëkk moom balaa dee di am parce que nit la koo xam ne nit man koo fay ci kaw suuf dana jafe Seydi Aboubacar Thioub ñu ngi lay jox ñun duñ waxee sax ci ne ci kàddu parrain mais ci borom xam-xam bu toog nga xam ne yow ak Oustaz Lamine Kouta sama xarit sama soppi suma lépp waxtu Oustaz teewaan ngeen teew ci jotaayam daan na bànneexu seen kàddu est-ce que bii jeexul ah foofu la Allah Allah macha Allah kon nag Oustaz kàddu gaa ngi noonu comme li ma wax léegi rek yéen waxtu ngeen teewee ci jotaayu Oustaz Ahmed Ba da ngeen daan jox kàddu di bànneexu seen xam-xam seen jub seen tey jamono bu nekk ñu ngi leen di gis ci maydaan bi yéen a ngi xeexal faydu waaye di ko teg ci njub ak xam-xam bu sell ci yoon wu leer wax naa ko léegi ci gannaaw ne naaju taallumi wa taalimi wal amali ma al ibadat sa naxju barhama al microphone bayna dégg bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di am mbégte ak kontante bu baax ci dalal gan yu mag yi nga xam ne dog nañ diggante bu sori ñëw fii ci benn ngir fàttaliwante ak ñun saafwante ak ñun nemmeeku wante ak ñun ñu ngi leen di dalal bu baax di leen wax ne dëkk bi seen dëkk la nazaltum sahlan wa halaltum ahlan wàcc ngeen seeni ñooñ ñu ngi leen di tatagal di leen lalal suñuy xol di bëgg ci yéen bu baax a baax jotaay bi it seen jotaay la ndax gan ku ko am teral ko te bokk na ci teral gan nga déglu ko rawatina nag
gan yoo xam ne xam-xam lañuy wax su ngeen waxoon bu fajar it dañuy gërëm rek ndax jotaay bi yëpp yéen a ko moom ñu ngi ci jiital al muhaadir Cheikh Baye Thiam bu Oustaz Ahmed Ba nga xam ne xadara la boo xam ne yàlla dafa dogal sama diggante ak ñoom rafet lool te lépp ñu ngi ko nampee ci seen sëriñ murabbil qawmi Oustaz Ahmed Ba cofeel gu dëggu moo doxoon sama diggante ak moom ba yàlla dogal na sax bam noppaloo ba déwén ca maanaam jour biñ koy defal ziyaare biñ ko njëkk defal ziyaare mën naa wax ne oustaz yégal la bu ko waaw ndax dama tëdd rek gis ko ci barab boo xam ne defe naa Badr la waaye ba ma ñëwee ba fekk ko mu ngi toog moom kese ma xool ci kanam gi gis ne Medina Baye la maanaam jumaa ja ca rawda ba moom laa gis ci gannaaw nag Makka la rawda Makka bi image boobu ni mu mel maanaam xadara boobu ni mu mel ci gannaaw gi noonu la mel ci kanam Medina la mu toog ci diggante bi ma ñëw toog ak moom yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne nii ci xadaraam lañ bokk ñëw aw am luñ ko tawat mu wax ak ñoom bañ dem mu am lu ma wax ci fiiraange waxi biir néeg la mënuma ko nettali ci kaw ba ma waxee loolu ma ne ko oustaz gars yi nañ sant yàlla bañ laa may tax ndax yow borom xam-xam nga ba pare ba may tàqali ko moom dama ne ko anta rajulun fi dunya wal axira mu ree ba kekku ba ma dégg baat bi ma ne ko yow góor nga ci àdduna ak ci àllaaxira ma ko waxee baat boobu ci la tàqali ko moom ma yeewoo ci nelaw yooyu ci bis boobu laa xool image yi gis ne tey lay ziyaara Oustaz Ahmed Ba waaw ma ne lii de su ma ko jëloon yëg door dem waaye mën naa wax ne yëgaloon na kon góor la woon ci góor yàlla yi man awma sikk doon nit ku baax ku ragal yàlla ku bëri woon xam-xam te rafet la ko maa ngi koy ziyaar si seen bunt di leen jottali sama nuyoo sama soppe Cheikh Ibrahima Jim Thiam borom Baye nee na dëgg moom it yàlla dafa def suñu diggante cofeel gu mag daanaka fu ma dajeeg taalibe oustaz ni mu lay nuyoo ngay xam ne kii cofeel gi mu am ci yow mu ngi ko doonee sëriñam dangay gis ne daf lay sopp lool te loolu lépp ci mbaax ak oustaz la ndax moom xam-xam wax dëgg mu ngi ci njoloxtan la waaw bu seddalee nit xam-xam rek ci mbaaxam la waaye moom mooy borom xam-xam bu mag bi ñu ngi nuyuwaat bu baax Cheikh Baye Thiam ak ñi mu ànd ak ñëpp ndax tegtal nañ ñu yàlla delloo nañ ñu ci yàlla te loolu rek mooy mission góor yi delloo nit ñi ci yàlla wan leen yàlla loolu it moo tax yàlla bind lim bind lépp sax wan nit ñi boppam delloo leen ci boppam léegi-léegi nag da nga delloo nit ñi ci yàlla ci delloo leen ci loo xam ne buñ ci jàppee jokk ci yàlla loolu waral mu tegtal ñu tariqa tijaan waaye ne du lu ñu war a inkaar waaye lu ñu war a jàpp la ndax yoon la wu jëm ci yàlla indi ci ay tegtal yu wóor léegi-léegi nga bëgg a tegtal nit ñi yàlla tegtal leen jëmm joo xam ne suñu xawee ci yoonam egg ci yàlla moo waral mu tuddal leen Baye tuddal leen Oustaz Ahmed Ba tuddal leen nga wëllu yàlla yi mu leen tuddal ci biir waxtaanam yëpp ni ki Seyd Alaaji Barham Niass radiyallahu anhu wa ardaahu tegtal yàlla boobu wax naa ne moo waral yàlla bind àdduna yàlla moo fi nekkoon kenn nekkul fi ak moom bu ko defee mu wéet lool wéetaay woo xam ne njëriñ lépp ma nga fa waaye amul ko ko jëriñoo ma nga fa te mënuñ koo xam ñun mbindeef yi ñoo sàkku ci yàlla mu xamal ñu wata yàlla du tooñ de bu yemal xiyaamate amoo benn lay lu tax nga bindoon ma lu tax nga teg ma nàngam parce que yaa ko sàkku ci yàlla yox tijaan nee na mbindeef yi dañoo wax ak turu yàlla yi
ne leen yéen a ngi fi ràññeeku leen kenn xamul leen su ngeen ñu xamaloon ñu feeñ danañ leen mën a ràññee danañ leen mën a xam tur yàlla yooyu wax ak tur yàlla mag ba muy allahu mooy leen ba ma dugg ci péeb jëmm ju mag ja mu duggee ci xadara yàlla bu mag ba muy zaatu ba yàlla ne ko oxruj ilayhim fa inni mubarizun ma talabtumu génnal feeñ ci ñoom kon ndek boobu rek moo feeñ man danaa feeñal li ñuy sàkk loolu waral loo gis yàlla lay joxoñ boo ci jàngut yàlla yaa xamut waaye loolu yàlla rek lay jàngale kon ad dalaala ala llaahi tegtal yàlla moo waral yàlla bind lim bind moo waral conférenciers yi di wax moo waral nitu yàlla yi di wax nga dégg ci ne wut yàlla rek moo am njariñ lépp loo wut lu dul yàlla rek yaa ngi nax sa bopp yàlla nag du ay baat yu ñuy tari déedéet jëmm la joo xam ne dañ ko war a jege xam ko xam gu wér te wóor ba pare dund loolu dund ko bu fekkoon ne ay baat rek la kon baat yooyu mooy yàlla waaye yàlla ëpp na baat moo tax baat yi daf lay tegtal jëmm jooju boo dundut nag la baat yi di wax ak lam lay joxañ sa baat yooyu lu mu bëri bëri amul benn njëriñ moo tax bu ñu kenn nax nañu xisaab suñu bopp saa su nekk nuñ mel ak yàlla maanaam nuñ mel ci wut yàlla nuñ mel ci sàkku suñu borom subhanahu wa taala te boo bëggee xam ni nga mel ak yàlla rek xoolal noo mel ak santaane yi noo def ak tere yàlla yi su fekkee li yàlla santaane yaa ngi ci la muy tere yaa ngi koy bàyyi yaa ngi ci yoon wa waaye koo mën a doon booy mooy yàlla rek doo dara tegtal bi gën a wane ne nit ki sori na yàlla mooy muy mooy yàlla nañ góorgóorlu ba bu nit ñi di wane seen bopp ñun ñu wane yàlla nañ góorgóorlu ba bu nit ñi di wut mbindeef yi ñun ñu wut yàlla sooy wut yàlla ci jamono boo xam ne nit ñaa ngi wut mbindeef yi yow da nga xam yàlla da nga am mbindeef yi te it da nga nekk ci lu lay jëriñ doo yàq sa waxtu ci waxtu woo xam ne ñi doon wut mbindeef yi ñàkk nañ yàlla ñàkk mbindeef yi perte seen temps ci lu leen amul njëriñ ndax kuy wut nit ñi rek da nga wut lu leen neex te loolu mën na laa yàqal lu lay jëriñ yàlla ko xam la te lu xam ku koy wut rek am ko moom wax na ci hadis ne képp kuy wut yàlla di nga ko xam man kaanat hijratu ila llahi wa rasuli fa hijratu ila llahi wa rasuli te ku ko xam mooy ki nga xam ne yàlla bëgg na ko mu bëgg yàlla ñooñu ñoo xam yàlla fa iza ahbabtuhu kuntuhu yàlla ne na su ma bëggee sama jàmm bi dama koy nekk yàlla nag bu la nekkee rek nga xam ne nekk na la ku yàlla nekk gud mënoo firi ni yàlla di nekkee jàmm kooku maqaama la du lu ñuy sarxa ci ay baat lu ñuy dund la su la bëggee nekk la xadis ba nee na yàlla su bëggee jàmm daf naan jibril bëgg naa diw waxal ñooñ asamaan ñu bëgg ko jibril woote ci asamaan ne yàlla bëgg na diw bëgg leen ko waa asamaan bëgg ko mu ne wooteel ci suuf ne bëgg naa diw yàlla bëgg na diw na ngeen ko bëgg maanaam yàlla daf koy defal xabul ci kaw suuf nit ñi nangul ko jublu ko loolu mooy inna alladina amanu wa amilu salihati sa yaj'alu lahum arrahmanu wuddan ñi gëm yàlla tey def lu baax yàlla dana leen defal cofeel ci kaw suuf loolu waral kuñ dajeeg mu bëgg leen sopp leen ñeleen ni noonu rek mooy ñi nga xam ni noonu na yàlla waaye ku bëgg yàlla daf leen bëgg ndax dañoo xam yàlla ba pare kon ndeke boo wutee yàlla yow da nga xam yàlla
xamaale lépp loo xam ne nii mu ngi ci ron nguur ak yàlla googu bu ko neexee ak bu ko naqaree ñi la bañ sax duñ ko bëgg a feeñal ndax li la yàlla defal kon ku bëgg am lu baax dangay wut yàlla te bul wut mbindeef yi te kuy wut yàlla dafay nekk ci li mu war a nekk li koy jariñ ndax yàlla la muy digle mooy luy jariñe la muy tere mooy luy lore moo tax ci boppam lay nekk ci li mu war a nekk waaye booy wut leneen lu dul yàlla ci pertement rek ngay mucc da nga daw a daw a daw a daw a daw a daw ba ci mujj ga nga yëg ne ndeke la nga doon def yépp pertement la perte nga àdduna perte àllaxira kon nañ góorgóorlu ñun ñëpp ci wut yàlla moomu te rafetal wutin bi ñi ngeen gis nit ñi di leen joxañ bu leen yaakaar ne dañoo am sens rek bu leen yaakaar ne dañoo muus dañoo xaw ci yoon wu ñaar a xaw rek ba yàlla jox leen seen cër te ñoom ñëpp ñu rafet xol lañ ndax yàlla du tànn borom xol bu tilim inna laa tayyibun laa yaqbalu illa tayyiban yàlla dafa teey du nangu lu may lu teey rafet xol jëf lu baax ñu raw ñëpp ci lañ rawee xol bu set yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata llaha bi qalbin salim xol bu mucc rek ku dikkal yàlla ci xol bu mucc loolu rek mooy jariñ am xol bu rafet bu bëgg yàlla bëgg mbindeef yépp ba pare di def li mu war a def mooy jaamu yàlla mbiri àddina mi mu di ko wutin bu rafet bu dagan bu dëppook shariatu ñu raw ñëpp ci lañ rawe xol bu rafet ak nekk ci li nga war a nekk boo waree jàngi boo waree liggéey boo waree jaamu yàlla te bëgg ñëpp yéene ñëpp jàmm fexeeloo kenn yàqaloo kenn yéene woo kenn safaan te lu yàlla dogal ci mbindeef mi nangu nga ko ñu raw ci lii lañ rawee waaye du dañoo am sens ak raw bu ngeen bëggee raw nag foo ngeen xaw ci yoon woowu te nangoo muñ ndax mbooleem ñu am lu baax muñ nañ lu bari kuñ ci nettali histoire am rek dana am waxtu woo xam ne da nga bëgg a jooy muy bàyyi muy yonent bi muy Cheikh Tidiane te ñoo ñi gën a màgg ci nitu yàlla yi ñoom ñëpp buñ lay nettali seen histoire dana am waxtu woo xam ni sa ronkoñ dana tuuru wala sa xol dana tooy ndax lu ne dund nañ ko waaye dañoo muñ sax ci yoon woowu te yàqalul leen daw jëm ci yàlla yàqatul leen xommatu jëm ci yàlla ba hegg fi ñu yegg kon it ku bëgg a jaar seen yoon da ngay nangu dégg yeleen jamoon jam la ngay sekki tey continuer bañ a taxaw di defante bu yàggee rek boo leen doonul te doon leen moom mënu nekk da nga doon luñ xam nañ góorgóorlu ci yaakaar yàlla dong waxtu wi nga xamee ne nit ñaa ngi yaakaar yeneen yu dul yàlla boo yaakaaree yàlla dong sa yaakaar dana dëggu ci waxtu wi yaakaar yi ñeneen yi di tas Oustaz Moustapha Guèye Alaaji Moustapha Guèye yàlla na ko yàlla yokk leer daan na wax ne koo dégg mu ne sama yaakaar tas na dafa yaakaar ku dul yàlla rek waaye yàlla kenn du ko yaakaar sa yaakaar di tas nañ góorgóorlu ci ragal yàlla dong waxtu bi nga xamee ne nit ñaa ngi ragal leneen lu dul yàlla ndax ñun taalibe bàyyi li ñuy bàyyi jàngal mooy kawnu bii àdduna ak àllaaxira lay jariñ ak lay lore ci yàlla rek lay jóge fu ko neex nag la koy jaarale fu ko neex la koy jaarale waaye bu yàlla namut lor ci yow kenn mënu laa lor bu yàlla namut njariñ ci yow kenn mënu laa jariñ moom la xadis bi waxoon nga xamal ne xeet wi yëpp buñ dajee woon pour jariñ la njariñ loo xam ne yàlla namut ko mënuñ ko waaye xeet wi yëpp buñ dajee woon pour lor la loo xam ne nii yàlla dogalul ko woon ci yow mënu ko ndax yàlla pare na noppi na lam dogaloon kenn mënu koo daw kon nañ góorgóorlu ci ragal yàlla moom dong ci wut ko moom dong ci yaakaar ko moom dong ci jublu ko moom dong la ci jamono bi nga xam ne nit ñaa ngi wut leneen ndax ñooñu dañoo naxu rek nit nag doo ko roy ci njumte te kuy wut leneen du dul yàlla ci njumte la nekk te bis dana ñëw mu xam ko ci réccu rek lay mucc
kon nañ sori loolu boo ragalee leneen lu dul yàlla da nga tabbi ca la nga doon ragal ndax ñu bëri ragal musiba moo leen dugal ci musiba bu bant nekkoon ci kaw nii nga di ci dox da ngay ragal daanu mooy tax nga daanu te pourtant bu taxawoon ci bu ñu ko tegoon ci suuf nga di ci dox doo daanu parce que ragaloo daanu waaye buñ ko yëkkatee tuuti rek boo ciy dox daanu ndax da ngay ragal lu dul yàlla daf lay tabbi ci musiba bi nga doon daw kon nañ jublu yàlla moom bàyyi joxe na ci misaal mu rafet zikkarkat yi jàng ko léegi jamono yi gën a métti ci dundam muy jamono jafe-jafe yoo xam ne am na jafe-jafe ak ay nit bañ songo ay taalibeem sonal ko génne ko mu wéet lool waxtu woowu kum doon ci ñun da ngay tawat rek def nañ ma nangam def nañ ma nangam lu tax ñu def ma nangam mën ngaa sax xuloo wala nga wax loo xam ne boo paree rëcc ko waaye bàyyi xasida bi lam ko commencé mooy la ko ñor wax na ko ba pare door a wax li xew pour jàngal la yoon wi yombul mais saari man wasal xawaani waxtadi zikra al agaani imagineel ku nekk si jafe-jafe yooyu amul lenn looy wax nan la wanal gannaaw jongomay wanal gannaaw musique yi wanal gannaaw fooxukaay wanal gannaaw jongoma yi nga xam ne ni dañoo weex rafet lool ba soxlawuñ takkaay ne kullu zi wayka sarabun wabghi ruuxan lil maani ne lii lépp njunux la yow na nga wuut li nga xam ne mooy rooxu maani yi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare dem bay wax ne innani qabla al baraya xubbu shagrul jinaani fa huwa akli wa sharabi maanaam fa huwa akli wa sharabi maanaam du xasida boobu da nga ci jàngee ni baay bëggee woon yonent bi ak ni ko yonentu ñoree ndax jamonoy nattu la woon waaye joxoñ na ci yonent bi si façon bu nekk jàngale ci yonent bi wan na ne gis ngay taari àddina yi nit ñi daw di ko jublu yëpp ay njurux la te gis nga su ngeen bëggee noflaay walaay du ngeen nax seen bopp da ngeen xisaab seen bopp xool santaane yàlla yi ni ngeen ci mel tere yàlla yi ni ngeen ci mel ban coono ngeen mos a daj ndax borom bi subhanahu wa taala fan ngeen faree yàlla loolu da ngeen ko xisaab seen bopp waxtu wu nekk du ay baat yi maarifa yi ñu lay wax rek mooy xam yàlla loolu dëgg la si sayru la bokk waaye du loolu rek mooy sayru waaye xegg ci yàlla lañ soxla mooy nga dund ko ku bëgg baax bëgg naflaay doo nax sa bopp da nga góorgóorlu fexe dund yàlla fexe koo xam li gën a métti nag mooy nga nekk ci jàngoro te xamoo lu la teg jàngoro ca ba pare di ko fajee lu lay indilaat même jàngoro wala nga bëgg a wut teraa nga xamoo lu koy maye nga di ko wutee ci façon boo xam ne daf lay xañ la ngay wut jàngoro yëpp jàngoro yi bëri na problème yi bëri na jafe-jafe yi bëri na naqar yi bëri na waaye sori yàlla rek ko waral bëgg-bëgg yi bëri na teraanga yàlla yi bëri na waaye jege yàlla rek koy maye liñ foog ne moo xew du loolu li xew mooy ñëpp a ngi dox jëm ci yàlla mu neex leen ak mu naqadi leen itiyaa tawan aw karhan ñii dañuy dox di jege yàlla ci njub ñii di dox jëm ci yàlla ci njumte ci force waaye ñëpp a ngi dox jëm ci yàlla moom la yàlla di juñ ci alquran yaa ayyuha al insaanu innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqihi yow doomu aadama yàgg ngaa sonn lool pour dajeeg sa borom boo awee ci yoon bu baax dana métti boo awee ci yoon bu bon it dana métti waaye fa gaal gi di teeri mooy ñëpp dellu ci yàlla moo tax bu leen yaakaar ne bu ngeen baaxee da ngeen noppalu de dana métti waaye nag méttit bi noflaay moo ci tegu mbon nag méttit la ci kaw méttit waaw
métit bi noflaay ci tegu ba métit bi jeex yoonu mbaax kon li ñuy wut la koy mayee mooy jege yàlla la ñuy daw la koy waral mooy sori yàlla waxuma sax jege yàlla ak sori yàlla waaye bu ngeen xoolee cosaani fitna ak naqar yëpp mooy tàqalikoo sori cosaan yi xewal yi ak mbégte yi ak kontaante yi mooy jege seetlu ngeen ko de bëgg xaalis sori ko rek am problème bëgg sa soxna mu sori la nga am problème bëgg sa doom mu dee nga am problème sori rek la sori li nga bëgg loolu mooy naqar jege li nga bëgg mooy bànneex sa yaram bi sax ñaari cër yu jokkoo buñ tàqalikoo rek mu métti ñaari cër yu jokkoo buñ tàqalikoo rek mu métti waaye buñ jokkooyee normal rek nga nekk ci jàmm kon boo bëggee jàmm demal jokkoo lii mayee jàmm te mooy yàlla moo tax yonentu daan wax ne bu leen wax ne assalaamu alallah saxaaba dañ laa wax ne yàlla jàmm nekk ci yàlla yonentu ne bu leen wax loolu fa inna allah huwa salaam yàlla mooy jàmm kon boo bëggee jàmm ngel la bu la àdduna nax te lu mën a naxe la fala taxurannakum alxayaatu dunia jaru ko waaye dana la wan ne la jar na ko te wallaay jaru ko saa su nekk àdduna daf lay wan ne la jar na ko wutil comme ñëpp yow da nga ñàkk fayda da nga ñàkk fulla fekk ñàkk fayda ñàkk fulla mooy ñàkk wut yàlla waaye am fayda am fulla muy wut yàlla yàlla mooy jàmm li waral naqar yi dëgg-dëgg loolu misaal la rek waaye naqar yi li ko waral yëpp mooy sori yàlla ndax bàkkaar boo def doon na kiiraay sa digganteeg benn melo ci melo yàlla yi te melo woowu bu la xiiroo dana wàcce ci yow mbugal xijaabu xasalal iqaabu bàyyi ne saa yu kiiraay amee rek mbugal wàcc saa yoo xëyee am lu la naqadi rek am na lu la xiir ci yàlla loo xam ne moo waral mbugal boobu nga di ko dund moo tax yonent bi jàngal ñu ne dégg bu la jëm sax sa bakkaar la parce que yàlla du tooñ kon du la teg naqar te defoo dara war ngaa laaj sa bopp lu tax nga am ay problème lu tax ngay am jafe-jafe moo tax su ma déggee nit ne moom kàngaam la ci yàlla yegg na ci yàlla xam na yàlla te saa su nekk mu ngi am ay problème yu mënul muñ bànneexoo wut ko dama naan ko yaa ngi nax sa bopp de dese nga de bu kiiraay yëpp dañoon doo am benn problème mais ay kiiraay moo waral sa problème yi nga nekkee kiiraay yooyu bàkkaar yi ñoo koy waral saa yoo defee bàkkaar yiir na la benn melo ci melo yàlla yi melo woowu bu xiidoo ci yow rek foofu tëji di mbugal rek nga fay am waaye bu kiiraay googu dañee rek nga jokkoo melo woowu boo jokkoo melo woowu xam jàmm kon naqar yi mu ngi jógee ci melo yi yàlla yi leen xiitu bis bu kiiraay yooyu di dañee dog seen digganteeg melo yooyu rek ngeen jokkoog yàlla ni ngeen war a jokkoog moom takku jokkoog yàlla am jàmm léegi nag dafa am ñoo xam ne ñu ngi dox jëm ci yàlla ci jamaal loolu mooy seyru ñu bëri foog nañ ne seyru mooy nga ñëw rek ñu lay wax ay kalimaat yoo xam ne da nga koy baamu rek déedéet du loolu kese loolu ci seyru la bokk waaye seyru mooy lépp lu lay jegeloo yàlla yuy dog sa kiiraay di raxas sa xol di defar sa jikku di tax nga nekk jaam bu yàlla sopp jaam bu yàlla bëgg loolu mooy seyru moo tax ba yàlla di wax ne dagg leen kiiraay yi fa laqtahamal aqaba daf ne wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba summa kaana min alladina amanu yàlla ne dog leen kiiraay yi mu ne lu la xamal luy kiiraay yi baaraas yi lu mu wax goreel jaam leel benn miskin jox jërim gëm yàlla ndeka kon lépp luy tax nga jege yàlla rek daf lay dogal kiiraay romb gi nga romb néew di doole bi nga yërëm ko bëgg ko jox ko te yàlla rek tax seyru la ndax jegeel na la yàlla ñaari ràkk yi ngay julli rawatina nag nga def ko xaaju guddi bu ñëpp di nelaw ngir bëgg yàlla seyru la alquran ji nga jàng seyru la liggéey bi nga liggéeyal sa sëriñ seyru la waxtaan bi nga waxtaan ci yàlla seyru la toog bi nga toog ak sa sëriñ di ko xool rek
ngir bànneexoo kanam borom xam-xam seeru la ndax yooyu yëpp daf lay jegeel yàlla yëngatu boo def ngir yàlla rek dog na kiiraay ci yow kiiraay yooyu nag nu muy gën di dogee rek sa bànneex di gën di bëri say xewal di gën di bëri moo tax xool leen ñi nekkaloon yàlla ci kaw suuf dem nañ ba dépasse yi ñuy joxe ak la ñuy am ci àlli àddina buur yi sax amatuñ ko mënatuñ ko koom-koom bu bëri la leen yàlla jox teraanga àddina goo mën a xalaat ak boo xalaatul yàlla defal na leen ko waaye njëlbeen gi melutoon noonu de dañoo raxas seen i kiiraay ak seen i bakkaar xewal yi di leen gën a jege ndax ñu ngi gën di jokkoo ak yàlla noo gën di baaxee nag sa jàmm di gën di bëri sa teraanga di gën di bëri waaye boo fakkastuloo def bakkaar rek mu indiwaat kiiraay foofu mbugal ñëw fa boo ko raxasee mu dañ boo tuubee mën naa dañ noonu la ñuy doxee ci jaamu yàlla di gën di am teraanga di gën di am teraanga ba dee ñëw su fekkee dee dafa ñëw te nañ waroon a jokkoo ak yàlla matut yàlla daf leen fay seen yéene dugal leen aljana foofu ci jamaal rek la ñuy dox foofu dañ continuer dox waaye ci taar rek mais yàlla fay na leen seen yéene moo tax yàlla ne da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy dund aljana nga ko firee da'waahum la ñuy dund mooy sellal yàlla ci lépp loo xam ne xellut ci moom dàq nañ xayroo xayriya lépp lu dul yàlla ak lépp lu bon lépp lu suufe loolu lañ bëggoon moom lañ doon wut ci àdduna ci lépp lu ñuy joxañ mu des ay kiiraay bañ deeyee yàlla seetal leen moo tax seen xaal mooy subhaanaka sellal nañ yàlla ba pare nag boo sellalee yàlla dugg ci biir allahuma moo tax seen lépp mooy yaa allahu allahuma mooy yaa allahu yaa ngi leen def miim waaye foo nga am sellal dooru dugg ci xadara boobu moo tax ñooñu aljana ñaari rek la ñuy dund dañ ci lu dul yàlla ak janoog yàlla dong moo tax yàlla ne kon nag ñoom la leen yàlla fayee foofu mooy jàmm rek amatuñ problème waaye seen xaal bu mujj mooy dem ba yëgatuñ jàmm googu yàlla lañ yëg alhamdulilahi rabbil alamin ñi xam alhamdulilah xam nañ mooy la mooy axiru daawaahum moom la yonentu junju ne ñooñu aljana yàlla dana leen defal teraanga gune ci aljana ba mujj ga mu ne leen ma dolli leen ñu ne ko jox nga ñu lépp mu ne ma won leen sama jëmm ba leen yàlla wane jëmmam ñu gis ne ndeke jëmm yàlla ji moo dàq lu dul moom baal ma dama xaw a soj ñu yëg na jëmm yàlla ji moo dàq lu dul moom loolu mooy ala ilallahi tasirul umur lépp ci yàlla lay mucc woo dee demoo ci yàlla aljana nga jëm wala safara foofu àllaaxira la waaye lépp dala delluwaat ci cosaan le am na ñoo xam ne ci taar la ñuy dox maanaam ci jaamu yàlla yàlla di leen gën di teral ñuy jaamu yàlla yàlla di leen teral bañ dee xegguñ nañu waroon a xeggee waaye liggéey nañ lu bëri te xegg moo doon seen yéene yàlla fay leen seen yéene ñu set wecc di dund yàlla dong foofu moo tax jàmm rek lañ fi am ñu fa yegg fii ci àddina bàyyi ci la bokkoon loolu mooy jannatul maarifa aljanaay maarifa léeg-léeg nga dégg koo xam ne ni moo gën a bëri problème ñëpp mu ne moom mu ngi ci aljanaay xam yàlla te li yàlla dogal mënu cee nangu dara ci naqar rek la dëkk ci tawat ak caalik mu ne mu ngi ci aljanaay xam yàlla parce que am na ay baat yu muy wax yuñ ko sax day nax boppam rek aljana yoo xam ne yaa gën a bëri problème ñëpp xoolaatal sa bopp aljanaay maarifa mooy li waa ji waxoon balaa nga koo gën a yéem boobu aw naqar feeñ boo xoolee Barham Ñas gis ko muy muñ maqaama boobu du lu ñuy tirise maqaama boobu moom la Cheikh Tidiane junj woon ci ñaari wàll yu doon waxtaan kenn ki ne morom ki man de sama dund dafa xat ma am ay jafe-jafe lool te bëgg yàlla moo ko waral ci man mu ne ko bëgg yàlla mu ne ko waaw mu ne ko est ce que mos nga am nattu boo xam ne nii montagne yi sax attanuñ ko te mbébétoo lu tool ni sànq lañ denc maanaam bëggoo dara dañ ci yow mu ne ko dee loolu mosuma koo dund mu ne ko yokkoon foo na goo banu xam bëgg yàlla soo bëggoon yàlla yàlla dana la teg lu kenn attanut te yow doo bëgg dara dañ ci ndax li neex yàlla rek moo la neex moom la bàyyi wax faal absarat aynaka ahla maishatan min al abdi fa huwa alhamdulillahi kulluhu ndax sa bët mos naa gis ku gën a neex dund koo xam ne léppam alhamdulillahi la alhamdulillahi ku ko xam ne yàlla lay joxe kuy dund yàlla dong kooku moo nekk ci aljanaay maarifa waaye yow mi nga xam ne nii problème yaa ngi la ëpp doole sa xol baa ngi naqari guddeeg bëccëg yaa ngi am ay jafe-jafe sa xam yàlla dafa des sa dund yàlla dafa des
ndax boo yeggoon ci yàlla yàlla jàmm la doo xam problème. am na ñu fa yegg fii ci àdduna ñooñu ñooy dund aljanaay maarifa maanaam ñoom deeguñ waaye dugg nañu aljana ndax dañoo gërëm atte yàlla yi radiyallahu anhum wa radu anhu bu fekkee yaa ngi doon wut nag te yeggagoo foofu boo dee rek yàlla fayal ko aljana nga di ko dund foofu moo tax du amati problème kon ngeen déggee ci ne jafe-jafe yi ñuy dund nii wan gannaaw gi nga wan gannaaw yàlla rek moo ko waral am na ñoo xam ne nag ñu ngi dox jëm ci yàlla ci lan ci mooy ko lu leen neex ñu wax lu leen neex ñu def àddina la ñuy wut ba neex àddina yi moo leen yitteel seen yoon ci sharia ñooñu ni ñuy gën di demee yàlla di leen gën di teg ay jafe-jafe di leen gën di soril boppam jafe-jafe yi nag ñaar la bu la yàlla bëggee daf lay teg ay fitna àddina ba nga daw jubluwaat ko bu la yàlla bëggut te jëlee raxmatum gi nga xam ne dañ ne fépp moom la lay baxee waaye teg la naqari xol ak fitna ci lim la jox moom la yàlla wax yonentu ne ñii ma jox taari àddina yi bu yaakaar ne am nañ dara def la dama leen ko jox li naftinahum fii pour fitnaal leen moom la bàyyi wax lépp loo xam ne nii ak mooy yàlla rek mu ne fitna la boo ko yaakaaree xewal it fitna la ni ñuy gën di demee nag di gën di am fitna noonu la ñuy demee di demee ba dee yàlla nag matal seen sayru dugal leen safara duñu amati benn baneex safara googu la leen yàlla mbugal bañ set wecc mu delloowaat leen ci cosaan bu lépp delloo ci cosaan nag moom la bàyyi di wax bis bu ne baax xaay yëpp jeex àqoo rek def ci jël yi ndaw weetaay buur bu mag bi dana yor ay mayam du gisati kum ko may ndax foofu mbir yi day delluwaat ci cosaan loolu mooy ala ilallahi tasirul umur wa ilallahi turjool umur su boobaa lépp delluwaat na fa mu jugee woon su boobaa danañ mën a seede yàlla ci yàllam nga seede ko ca meloom ya waaye fii mën nga yëg yàlla rek seede ko ci biir jëf yi waaye melo yi cosaan yi nga xam ne ñoo tëjri jëf yi feeñ loolu kiiraay jëf yi móor na ko kenn mënu fa yegg kenn mënul xotti kiiraay yi ba yegg foofu waaye mën nga ko dund ba yegg yàlla dong kon su ko defee nañ góorgóorlu ci xuut yàlla nañ góorgóorlu ci topp yàlla bu ñu suñ bakkan bi nax suñuy wax ak nit ñi rawatina muqaddam yi dañ leen fàttali yàlla dañ leen wax yàlla bu ñu wéetee nañ vérifier suñ bopp lépp luy manqué ci ñun nañ góorgóorlu ba dañ ci dimbali ko ñi nga xam ne buñ leen dégloo ñu delloo ñu ci yàlla wala bu ñu waxtaan ak ñoom ñu delloo ñu ci yàlla ñuy waxtaan ak ñoom ak di jaxasoo ak ñoom di ànd ak ñoom ba mën a yore melokaanu góor yàlla yooyu suñ ko defee rek dana baax waaye suñ wutee ci leneen lu dul loolu rek njumte rek la ñuy nekk ñaata nit ñu am déception ne man dama am déception bi loolu ko teg wut mbindeef ba pare nga di ko fajee dem di wutiwaat beneen mbindeef changé plan génn wut la ci changé àndandoor génn wut la ci changé ay pexe génn wut la ci changé jikko moo la ci génn te jikko ji bon mooy wut lu dul yàlla jikko ji baax mooy wut yàlla dong yàlla ñu yàlla may loolu su ko defee zikarkat yi tamit dëgg-dëgg seen zikar bi am na xaal fàttal nañu yàlla delloowaat nañu ci yàlla di leen jox yóbbul rek boo xam ne maa ngi leen di jégalu bu baax maa ngi jégalu mboolem zikarkat waaye ñun bàyyi lañ topp te wax naa ne bu ñuy wut yàlla dañ koy wut ci yoon wi ñuy bàyyi rëddal ndax moom moo xam yoon wi moo xam àll bi waaw da nga ànd ak sëriñ bu xam yoon wi mu lay moytuloo xalkande yi yaqi fi tariqihil mahalik Oustaz Baram Diop daf ne Allah bàyyi mu ne bàyyi may na ko ndigal ne comme gis mu koy wax na ko xaaye man ngaa tudd yàlla ba suba jot wala nga tudd bàyyi ba suba jot waaye mu ne bu leen boolee mu ne man de moo ma gën a xam xaw ma yéen nag kon képp ku dëggal waxi oustaz jooju boo tuddee baatu yàlla rek xemal foofu booy tudd bàyyi man nga ko tudd si kër yi Barhama Ñas nangam nangam baax na yemal foofu waaye Allah ba bay teg si bàyyi bu ko def ndax bàyyi xaye na ko gëmul waxi oustaz nag mën ngaa wax def loola neex waaw waaye daal moom loolu nag loolu maa ngi koy yóbbuloo zikarkat yëpp di jéggalu di am kersa bu baax ci yëkkati kàddu ndax dëgg-dëgg dañoo am gan moom bis bi
muy Seydi Ibrahima Seydi Baye Thiam bis bi bisam la kaddu gi it kàddoom la moo ñu sedd rek waaye dëgg-dëgg ko am gan danga ko war a teral moom moo jógee fu sori ñëwal ñu waaye xam naa ne waxtaan ci yàlla du ko naqari waaw waxtaan ci yàlla du ko naqari waaye bu ko neexee mu jëlaat kàddu gi demaat ba heure bu ko neex waaw ñu ngi tatagal ñi mu ànd ak ñëpp di am mbégte ak kontaan yëpp di ñaan yàlla jàpp suñ loxo awala ñu ci yoon mu bëgg ak mu gërëm hada in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. fadilatu oustaz dëgg-dëgg kontaan nañ lool liñ doon wax ñu ni léegi waxuñoon ko rek ngir ne dañ laa séen waaye sa rakk Cheikh Baye Thioub bu Oustaz Aliou Ndao waxtaan nañ ba ma xam ne ndeke fii nga dëkk mu am lu ma wax ci yow waaye man it ma seetaan la ci lu bari ci ay émission yoo xam ne jarul tuddaat fii te it bi nga waxee léegi tegtal na loolu ñu ngi rafetlu wax ji xam-xam bi sell na te leer na sami'na wa ata'na kon nag dañuy jox Seydi Mouhamed Thioub nga xam ne moom am na kàddu yu mu bëgg a jàllale wax naa ne bés bii Seydi Aboubacar mi doon waxtaan léegi moom lañ ko dara jaalee kon nag su ko defee ñu jox ko kàddu mu waxee ci làmmiñu parrain bi incha allah bismillah. alhamdulillah aouzu billahi samil alim min charri sheytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana sayidi alawalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bihi wa bihim illa yawmi ddin. ñu ngi sant yàlla bu baax di jéggalu ci kàddu yi sa daf ma xaw a bett dama xaw a sax nagam ñu ngi tub bu baax ci kàddu yi nga xam ne dañu koy yëkkati ci kanam kilifa yi nga xam ne ñoo ronu tànt bi. alxuraan dafa wax ne laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen yëkkati seen kàddu ci kanam yonent yi te al ulama warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoo doon na yonent yi kon borom xam-xam yi suñ teewee yëkkati kàddu ba pare ñun amatuñ fi kàddu waaye damay fàttaliku bi ñuy ànd sànq di ñëw oustaz dafa am lu ma waxoon ndax xale yi nga xam ne ñoo soos jotaay bi muy Seydi Amadou Diop di suñu rakk di suñu xarit suñu mbokk dafa darajaale bés bi Oustaz Aboubacar Thioub Oustaz kontaan ci lool ndax ay ndaw yoo xam ne dañoo ne ci yoon bëgg yàlla mënoon a topp leneen mënoon a jaar ci leneen seen xel yóbbu leen ci leneen waaye alhamdulilah seen xel bu leen yóbbee ci lu mel nii ñu tànn ko moom darajaalee ko bés bi ak li muy xat-xat yëpp tey dañoo yendu ci jotaay boo xam ne dañ doon ziyaara waajuram bu góor Oustaz Mouhamadul Bachir ci lañu yendu daanaka depuis tabaski ba léegi chaque jour ñu ngi ci programme yi waaye ànd ak loolu yëpp dafa ne mënuñoo ñàkk a teew dañoo bàyyi sax ay gan kër ga waaye mënuñoo ñàkk a teew ngir ndokkeel xale yi waaye ngir encourager leen ci yoon bi nga xamante ni jël nañ ko rawatina bés bi niñ ko tëggee muy ne dañuy njukkal Oustaz Ahmed Ba mi nga xam ne moom soppeem la di xaritam ma yàgg ànd ak moom ay yoon ñu toog ci jotaayam mu invité ñu dem fa xadara dem nañ fa ziyaara dem nañ fa ay yoon yu bëree bëri Oustaz di ko jox micro muy waxtaan ci kanamam mu nekk koo xam ne ku am cofeel la ci Oustaz Ahmed Ba di ko waxtaanee lu bëree bëri rafet lu lool xam-xamam ak ay njàngaleem
ak mission bi nga xamante ni moom la missionné ci faydu ak ci jàngale ak ci tasaare xam-xam ci anam bu rafet ba dem nga xam ne moom it mu ngi topp tànk yooyu noonu kon xale yi Oustaz mu ngi leen di gërëm ci initiative bi ngeen am nii di leen wax ni mu ngi ci seen ginnaaw ndax lii ngeen sos nii lu am solo la ndax Oustaz képp kuy taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim war nga ko delloo njukkal képp koo xam ne ndaw nga lu bëgg xam-xam war nga ko delloo njukkal ndax jumuwaay la woo xam ne ndaw ñi bëgg xam-xam ñëpp jumoo nañ ci moom leerlu nañ ci xam-xamam kon ku mel noonu suñ koy delloo njukkal buñ ñu ci woowul sax buñ ko yëgee war nañoo ñëw rawatina bi nga xamee ne wax nañ ne ñun lañ ko darajaale ñu ngi bég ci loolu bu baax di sant yàlla ci loolu bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla barkeeb ki nga xam ne moom lañ darajaalee bés bi yàlla na wàcc ci jotaay bi wàcc ci ndaw ñi nga xam ne ñoo koy fuglu ñu ngi gërëm tamit Cheikh Baye Thiam ak sëñ Jaasi bi nga xam ne moom la àndal yaakaar naa dajee woon nañ Dakar Kër Baye ñuy tudd doomam dajee nañ fa ci bés boobu lañ xamante ñoom ñaar ñëpp ci laa am seen numéro ñu nekk ay nit ñu baax xam ne bu may lire seen statut ci jotaay yu mel ni rek laa leen di gis waxtu bu nekk ci lu mel ni rek lañ nekk comme niñ ko defee fii lañ koy defee Dakar lañ koy defee ci yeneen bërëb yoo xam ne yu fasantikoo la ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yàlla dëgëral leen mission bi yàlla may leen ci ndam te fépp fu ngeen jaar rek yàlla defal leen tawfiix ba lépp lu ngeen fa wax mu nekk njariñ loo xam ne ñëpp a koy jariñoo ñu ngi gërëm bu baax di sant kàddu yi ñuy wax mooy kàddu Oustaz Aboubacar Thioub ci wàllu parrainage bi nga xam te ni moom lañ ko parrainé am na nag benn enveloppe bu ndaw boo xam ne da ko def rek pour encourager leen ko xëy na sax taxutoon ngeen tuddee ko waaye daf koy def rek pour wan leen ne leen bég na ci yéen kontaan na ci li ngeen def waaye kontaan na ci yoon wi ngeen jël laf wi ngeen jël bég na ci mu ngi leen ci ndokkeel bu baax di wax ni mu ngi seen ginnaaw waxtu bu ngeen ko soxlaa rek moom dana disponible pour ànd ak yéen ci yu mel nii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Seydi Thioub. alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñaan naa ngant ngir sonn xam naa li ma waxoon barki démb si gars yi dama ne xam naa bañ tàng la rek ñoo fanaan ci jàng ba bët set wecc ñu yendu ci programme bi oustaz bi mooy papaay oustaz Babacar Thioub si lañ yendu ba si ba bàyyi ko si beneen hit yi moo neex rek maa ñëw kër ga rek sans yére rek ñëw fii ndax bëgg a bàyyi mii sama xarit la sama soppe la sama wallare la bis bi mu yëgal na ma ko waaye dégg naa ci tur yi Cheikh Baye Thiam mii ak sëñ Mahmoud Nooru Diin ne dañ fiy teew te ñii dañ maa defal teraanga yoo xam ne bu ñëw ci dëkk bi waru moon sax ñëw fekk leen fii waaye waroon naa feeñalal Ahmad ne ko ñooñu samay soppe lañ samay xarit lañ ñëwal ma leen ñu ñëw suñu kër avant ñuy ñëw fii sax war naa leen a teral ndax si teraanga lañ xamante dañ maa teral ci yoonu Baye Thioub wax dëgg yàlla keroog ñoo ma jëlee Dakar indi ma ba Kër Madiabel keroog midi yi muy jotaal ak Sénat fii ci benn ñun ñu baax fekk ñoom ñett ñëpp fas sañ bayee ko siyaare ji ba ñëw ñu ànd ak man àndin bu rafet ñëw ba Kaolack ñu dem ba Medina Baye siyaare xabru ba bàyyi ko fa doog a ñëw Kër Madiabel ak maa wàcc yoon bi yëpp ñu laajee ma ci biir baax ma ci ma sant leen bu baax gërëm leen bu baax seen numéro nag te wooguma leen ñu xam ne nag kilifa ko baax muy seen papa muy Baye El Hadj Abdoulaye Thiam fàttewuma ci turu kenn fàttewuma ci dara ndax lu sama xol yëg la bi ñu ak cee Kër Madiabel ma gën a xam kan muy sëñ bi ñu àndal ci cofeel gi ma fekk mbokk yi nga xam ne xam nañ ko nekk foofu
dañ ko fuglu ci voyage bi nekkoon ak nekk gi mu nekk seen kilifa ma sant yàlla bu baax ci ànd gi ma ànd ak ñoom ñëw ba foofu sant leen bu baax gërëm leen di rafetlu jotaay bi comme ni ko bëgg a bàyyi waxee bu jotaay yi amutoon rek mën naa am yeneen jotaay am ñu ci kon nag jotaay bii ñu ngi ci sant yàlla di leen ci gërëm bu baax Oustaz Ahmed Ba mi nga xam ne moom la ñuy njukkal jar naa njukkal ñun ñëpp xam nañ ko ñun ñëpp sopp nañ ko ñun ñëpp yàggal ñëw déglu ay waxtaanam ba doon déglu ay débat am yu mu doon def ak ñeneen ak ñeneen ci affaire fayda ñu doon ñu ko daan béggee bu baax yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xaaral ko àjjana liggéeyam itam yàlla bu mu dagg yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla ba def mu bàyyi leen mission bi yàlla na ngeen ko yóbbu ba fa mu ko bëggoon a yóbbu yàlla mën na ko yàlla na leen ko yàlla defal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di kontaan itam ci Oustaz Babacar ci bu mi nga xam ne moom lañ tuddee woon bis bi mooy suñu mbokkam daara di suñu soppee di suñu xarit bu baax kon soo ñu ko tuddee bis ñun lañ ko tuddee kon bi ma ñëwee gis ñooñu ñu toog ñoom rek su man si foofu laa dem si ñoom ndax si ñoom laa bokk ndax tey ñoo bokkoon même programme kon su ñëwaatee bokk ñu nekkaat fii ñooy bokk fi ñu toog wax su ma neexoon rek bokk si délégation am kon ñu ngi leen di sant di leen di gërëm kon dañuy gàttal foofu rek bañ a guddal sëñ Mamoud xam ni ñu ko xamee rek sant nañ daal gërëm nañ kon ñu jàng ñaan rek tuuti te delloo la nga mottali ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين